العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk jullit yi, mbokk dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, mbokk yi safoo Jama TV, seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore moo dellu siwaat ci seen Jama TV seen émission xam sa diine mu baaxoo am ajuma bu jot ci heure biit ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, commencé suñuy wax ak suñu jëf ci turu yàlla, sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nu may ñu fekkee te bi nu fekkee ñu tal ko, ndax mën na noo bañ a fekkee, sinon mën na noo fekke sax te duñ ko tal ndax am na ku ko talul kon bu baax ci may gi nu may ñu fekki ko. ñu dellu siwaat nag war a àggale di jégglu nag ajuma bi passé jotu na ñëw ngir jafe yi ak yëngu-yëngu yi jamono moo tax ba mënuñu wane na ñëw fi dëkk bi toll woon. su ma juumul ñoo ngi taxawe woon keroog ci julli ak imaam Ndaw nga xam ni keroog indi leen na leen faratay julli ak ya ca aju yëpp. xam naa tey dina mottali insha allah bu neex yàlla indi sunnay julli ya, indi aussitoot juma la ca war, yan heure la jaam bi war a ñëw ak yan heure moo gën ak ku ko tardé wala nga sàggane ko. dina ñëw ba ci important même bisu ajuma sax am gi mu am doole imaam dina ci insha allah bu neexee yàlla. xam naa bu ko defee rek ma daal di koy jox mu daal di nuyoo ndeysaan di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah imaamuna. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz ñu ngi lay nuyu. di nuyu ñi teew. di topp émission bi. safoo ko lool. nekk émission boo xam ne. xam sa diine lañ ko tuddee. muy liggéey l'islam. ci ni mu gën a yaatoo. ni mu gën a simple gën a rafet. waaw te loolu nag ku ci def sa jot. sànkuwul. waaw ñu ngi leen di nuyu di leen tatagal. ci Jama TV. waaw di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. wa barakaatuhu marhaban bikum. waaw marhaban bikum jami'an. waaleykum salaam wa rahmatullah imam. nuyoo bi matale na gàtt na mi ëmb na lu bëree bëri. imam moom duñu ko présenté yéen ni ko gën a xam ndax yàgg ngeen ko teg bët yàgg ngeen ko dégg yéen a ko daan laajit ci fasaaxa goo xam ne sunu borom macha allah may na ko ci mu fasaaxa muy mën a joxe ndax nim lay joxe ak lim lay jox même ki jàng ak ki jàngul yépp dina ko mën a jël ci façon bi mu koy joxee. dina la ko faram-fàccal ci olof bu leer. yow mi nga xam ne da nga jàngit dina la tegtal dina la yebal bu dee aaya alquran mu ni demal ci sóoratun tel aaya tel waaw bu dee ki jàngulit mu leeralal ko ci olof bu baax a baax. bu dee dafa wax hadis dina la ni diw moo ko soloo. bu dee dafa la wax masala comme que fiq moom bari na kenn ku nekk ak fa mu aw mais dina la indil kat ni la Malik de moom lii la ci wax kon yow mi dugg ci Malik di nga mën a nangu li mu wax. dina la ni boo demee ci yeneen ngir yi wax na leneen bu ko defee xam naa ne rek ñu daal di jublu masalan ci liggéey bi. imaam ñoo ngi sant yàlla bu baax nag mi nu may ñu fekkee jamono yi moom dëkk bi xatan na ak ni mu meleen waaye nag fekke moo waral njàmbat. waaw mais nag man tey am na jàngat bu ma jàngat tuuti bi ma ko jàngatee daa am fu ma yóbboot ci xutba ak Aboubacar Sadiq. parce que Aboubacar Sadiq bi mu toogee xilaafa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxan ci xutbaam ni de même bu mu nekkul ci dëgg na ngeen ma wàññi te bu ngeen ma wàññee dinaa dellu si ni tànk maa ngi ci dëgg rek na ngeen ànd ak man mais su ma juumee na ngeen ma génn. tey may déglu journal ma dégg ñu ne xawma gaa yi àtte nee nan kat président li nga loolu loi bi daf ko bañ. ci li ñu wax ñu ne moom it nangu na nee na kat
comme que loi bi accepté wu ko man it fekk si naa leen mais loolu man daf ma delloo si daal ci xutba Aboubacar bi muy lu am solo waaw ndax loolu bokk na ci oyof dëgg dab la nga nangu ko lu am solo la xamu ba xam imaam am nga ci jàngat wala déet bala ñuy dugg ci waxtaan mais man daal loolu marqué na ma tey waaw moom bi mu joxee accord ni nangu na li nu wax loolu jullit noonu lay def njiit bu dëgg noonu lay def moo xam imaamu jàkka la moo xam directeur la moo xam DC la moo xam fu la dëgg dabee rek nit daf ko war a nangu bu dee nit ku gëm yàlla waaw man daal foofu la ma delloo si waaw alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam oustaz xam nga yàlla moo def njiit yàlla moo koy def du góorgóorlu nit ki du tànnam du kër-këreem yaa ngi koy xamee ci yonent yi waaw borom burdu nee na amul benn yonent boo xam ne da nga jaamu yàlla ba yàlla tànn la déedéet ci coobaram la tànnee wax na dëgg béytu bu rafet la du nee na du lu ñuy fàggu nububa waaw bokkul ci kas bi du lu kas bu nububa bokkul ci kenn du ko fàggu du ay pexe du kii yàlla moo lay tànn rek yónnee la ci ay nit kon loolu grade bu fooree noonu ci nga xamee ne comme wallaay ndeysaan moom yàlla moo la ko jox soo demee tam ci yenn kilifteef yi waaw ni ki buur yi moom yàlla moo lay tànn nga def buur am na ay yonent yoo xam ne boole nañ nguur ak nubuwa ku mel ni yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam waaw boole na nubuwa nekk yonent def nekk ministre waaw rabbi qad aatani mulki wa allamtani min taawil ahadis fatir samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wala tawaffani musliman min salihin xam nga loolu ngay jàng ci surtout Yuusufa ca booru saar bi muy jeex yàlla xamoon na ko jox na ko nubuwa may na ko nguur ci misra mu mënoon sax firi gént nga jël ko mel ni Suleymaan alayhi salaam moom moo ne rabbi xfir li wa habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab xam nga jàng ci surtout Saad kon kooku am na nguur loo xam ne lu màgg la ay jinne di ko liggéeyal wante kii tee na raay bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom amul xeetu nguur bu ko yàlla joxul da ngay foog ne nag dajal coo kilifteef yëpp lépp la yilifoon ñëpp xam ne kii yonental kilifa la wante noonu la suufeeloon boppam wallaay bi nga xamee ne ñoo ne Madina Munawwara waaw mu gis ne dañ doon góoral tàndarma yi mu tere leen ko at boobu tàndarma yi meññul tàndarma bëriwul mu ne tàndarma bëriwul ñu ne ko lu ñun suñ jëfandiku yu ñu amoon yaa ñu ko tere mooy ne yéen a ma gën a xam seen mbiru àdduna wallaay tënku ci li nga xam ne moo doon seen xalaat ndeysaan kooku nag moo yar saxaaba yu bëri yar leen jàngal leen mandute ci seen i jabar wallaay ndeysaan mandute ci seen bopp ne nit ki ci boppam dafa war a mandu ci jëmmam ji am waxtu yoo xam ne dafay nelaw waxtu yoo xam ne dafay jaamu yàlla waxtu yoo xam ne dafay liggéey waxtu yoo xam ne waa këram a ko moom allahu akbar yonent bi noonu la daan doxalee sallallahu alayhi wa sallam kon mooy àq yooyu ci sa bopp ak àq ñi nga nekkal yonent bi jàngale ko sallallahu alayhi wa sallam daanul dëkkee koor continuer daanul jaamu yàlla continuer dafay def lu ne àqam mu teg ko ci palaasam moom moo am ay xulafaa u rachidina ñu toftaloo nga tudd Abubakar Siddiq radiyallahu anhu nga xam ne yàgg na ànd ak moom fekk sax yónnee guñ ko biñ ko yónnee mu gëm ko bi nga xamee ne dem na ba génn àdduna nekk na ci xilaafa gi ay at ñaari at ak dara wante bi nga xamee ne nit ñi jaayante nañ ak moom daf leen ne gënuma leen wante tànn ngeen ma dañ ma mbéngal seen mbir su nekkee jubal naa fa lillahi alhamdu su ma jubalul na ngeen ma teg ci yoon bi xam nga kon kooku wane na tam mandute di ko yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam kon yilif ay nit dafa am ay loi yoo xam ne donc moo leen tënk waaw kenn moomul kenn da nga yilif nit rek jabar ji nga yilif moomoo ko doom ji nga yilif moomoo ko kilifteef rek moo dox sa diggante kilifteef mooy loo xam ne dafa am ay àq yu ci aju soo yilifee nit na nga ko yërëm gisoo weeru koor bii ñu jëm dañoo wax ne boo yilifee ay liggéeykat waaw na nga woyofal seen liggéey
da nga ciy génne da nga ciy jëlee Allahu tiyaabo akbar. wala wala fa liggéey nga xam ne da nga wàññi liggéey ndax koor a ñëw waaw ñu ngi ci seen liggéey borom wallaay ndeysaan. soo yoree jabar yilif ko bul teengal ba mu ëpp na nga yolomal ci ay jamono doom ji nga yore nga yilif ko yom rawatina nag su nekkee yow da nga nekk buur nga xam ne am na ñu la wër waaw buñ dogalee mbir da nga ci war a tënku ndeysaan. ndax yow yàgg nga dogal nit ñi tënku ci wallaay ndeysaan. xam nga buur day yeewu ne lii moo fi am tey bindagu signé ñëpp dañ ci tënku donc wallaay ndeysaan. loolu tam dafa war nit ki nga tënku ci ñi nga xam ne ñoo yilif mbir yi waaw na ngeen ulul amri minkum mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla jiital alxuraan ko du suutu nisaa da ngeen war a topp fekk liñ la digal du mooy yàlla kon suñ toogee tey mu am juróom-ñaari nit ñoo xam ne ñoom ñooy saytu yenn yi ak ci suñ réew jëm ci élection ñu ne mandat de kenn du ko yokk kenn du ko wàññi soo ko naree wàññi ñoom ñoo ne doo ko wàññi ndax constitution may la nga wàññi ko nga tënku ci buñ demee ba nga xam ne beneen mbir dafa ñëw ñoo ne ni nga ko war a doxalee da nga ci war a tënku waaw kilifa mandute mooy jikko yonent yi dëgg la mandute mooy jikko yàlla moo tax su nit génnee àdduna ñu koy ñaanal njéggal ak yërmande ndax su taseeg borom moom ci manduteem du jàll ndax yàlla dina la càmbar ba wax la loo xam ne yow fàtte woon nga ko te yaa ko defoon ci bàkkaar moo tax mandute yàlla bu ci jëflante ak jaamam jaam bi dafay tag wante nag yërmandeem moom boo la ci labalee di nga jàll kon ñëpp dañu war a jàng mandu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne Fatimatu mii bu sàccoon ma dagg loxoom te doomam la waaw te doomam la doomam bi mu gën a bëgg Fatimatu Zahra mii radiyallahu anha mu ne bu sàccoon ma dagg loxoom bi fekk am ku sàccoon ci kenn ko am ne ci yax bu rëy la bokk ñu ñëw di ko utal tinu ne waa kii ci yax bu rëy la bokk fexeel buñ dagg loxoom na nga ko jéggal mu ne Fatimatu Zahra mii su sàccoon ma dagg loxoom loolu mooy mandute waaw maanaam bi mu génnee àdduna loolu la ko Abubakar Siddiq seedal ci teey waaw tibta xayyan wa mayitan yaa tey bi ngay dund ak bi nga deewee tey bi mooy jikkoom yëpp ni mi yonent bi ni muy jëflante ak jullit yi noonu lay jëflante ak yéeféer yi loolu nag lañ jee saxaaba yi loolu lañ jàngee ci moom waaw moo da ngay Seydina Omar radiyallahu anhu ku mandu la woon ku mandu la ñu ngi nettali ne am na benn dëkkandoor boo xam ne ñu ngi dëkk waa ji yahud la mu ngi am wanagom boo xam ne mu ngi senn ci biir kër Seydina Omar radiyallahu anhu daf ko invité añ dafa invité ki nga xam ne jullit añ yahud bi añ mu teg table beeg jumtuwaay foo xam ne dina gis roogaatu ndoxam mi ñuy lekk di naan mu ngi koy berndeel waa ji xool ne ko lii nag mu ne ko sa wona bi de mooy senn fii mu xam ne daf ko war a defar wala loolu ni mu rafetee maanaam ni mu rafetee maanaam invité nit jël sa xaalis jënd say berne pour won ko ne ko fii yaa ngi may lor te loolu amul lu gën a rafet mooy jikko bu rafet nangu mbir yi waaw oustaz daal nit daal gis nga ñun jullit yi dañuy fàttali liñ taggee suñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa innaka la ala xuluqin azim ci sootu nuun wal qalami wa maa yasturuun maanaam yow ci njomboxtalu jikko yu rafet yi fa nga tàmbali jëm kaw jikko yooyu buñ ko jëflante rek kenn du sonn waaw kenn du sonn waaw rawatina mandute man de comme ñii ñoo yilif wax nañ dama ciy tënku waaw ku ko def rek jàmm moo nekk sa kanam incha allah macha allah kon daal ñoo ngi koy félicité ci li mu doon wax dëgg yàlla ci nangu gi mu nangu waaw sa biir wax na maa ci jàngal lu am solo waaw nga ni jiitu du ay pexe du xam-xam du dara lu dul ni cër la boo xam ni sunu boroom moo la ko jox subhanahu wa taala moo koy féetale nit moo koy jagleel nit moo ko jagleel nit walaay ndeysaan waaw du góorgóorlu ndeysaan yàlla mooy tànn ñii kowel leen tànn ñii ne yeneen topp ci ñett des waaw da gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw faddalnaa ba'dahum alaa ba'din darajaatin li nabluukum am na nu mu ko waxee li yabluukum ayyukum ahsanu amala am ñëw ci laay yu bëri pour rek won ne ñii nattu nañ ci ñële wante boo seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yilif na ay baayam
waaw ay baayam bés bu pencab yàlla jotee walaay nga gis ne ñëw nañ moom rek mooy toog ci siis te ndax moo mujj ñëw barki démb la waaw te am na ay baayam moo leen gën a foor gën a foor ay maamam yàlla moo ko jagleel la walaay ndeysaan so te imam gi war nga jàng boo xam ne ñu ngi bàyyi wuñ ci xel waaye ay baayam ay maamam ay magam ay maamam ndeysaan walaay am na sax ñu wax ne li tax baayam dundul ñaar la mooy benn bi yàlla mu ngi bëgg a wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim am bàyyi defalu ko moom moo ko may beneen bi ñu ne xam nga daal nit moom du rafet nga nekk kilifa nekk sa baay jotaay ñëw nga toog ci kaw sa baay toog ci suuf ñu ne moo tax baayam dundul wante ñaar yëpp benn bu ci nekk lu lemtu la nga wax ko mooy daal nekk kilifa daal ajuwul ci ay at yàlla moo lay tànn dañuy gis koo xam ne yaa ko mag fuuf tem yilif la waaw loolu du dara da nga koy nangu rek waaw da nga koy nangu waaw ñu ngi yonent ci yàlla daawud alayhi salaam mook suleymaan ñoo bokk jamono ay yonent lañ yonent ci yàlla daawud atte na atte suleymaan alayhi salaam ñoo ne ko man gisee ma ko noonu alquran ànd ak suleymaan alayhi salaam fa fahimnaahaa suleymaan wa kullan aatinaa hukman wa ilman yaa ngi ko jàng surtout l'anbiyaa suleymaan moo atte bi moom moo gis fi nga xam ne moo gën te doom la ci Daawuda alayhi salaam macha allah jamono macha allah waaw nit du ko fàggu yàlla ko koy cëralee waaw ci cër yi la bokk ci cër yi macha allah macha allah imaam ci leeral bi nga indi pour wane ni njiit daal lu yàlla y tudd lay doon ci nit du njàngam mu rëy du alalam yu bari du atam yu bari day ay pexeet muyu ko du ay tic-tac yu muy teg loolu ni yàllaa koy programmer rek waaw parce que da nga ni même xataa yonent yi sax kii waajaluñ ko seen bopp yàlla leen tina mu ndeysaan macha allah waaw imaam nag danoon bëgg masal nga ñëw leeral nu ci parce que ajuma muy bisu ajuma mag ñi yaakaar naa bëggan nan ko lool ñu ci bari xemmem nan ko lool waaw am na ñu ni bis bu kii la daal ñu ni bari na lu ci nekk xawma ci ay ngëneel ak yooyu daal important bi nga xam daal bis bi am na ko moom bis bi daal ay njariñam daal boo ci mënee baax jullit yi nga xam ni ñoo ngi jàkkaarloo di seetaan waaw alhamdulilah dañ ci fàttali li nga xam ne moo teew ci dënn mooy bésu àjjuma bés bu foor la mooy bés bi nga xam ne yàlla ci la mujj bind dara ndax yàlla mu ngi tàmbali di mbind ci bésu dimanche bind asamaani juróom-ñaar suufi juróom-ñaar bàyyi noonu bésu altine mu bind jant bi bind weer yi bind biddéew leen digal leen ñuy dox bésu talaata ñu ne mu bind garab yi ak yi nga xam ne ñooy yow ciy dox bésu àllarba mu bind géej yi juróom-ñaar bésu alxames mu bind aljanna bind safara def kóllëre digganteem ak aljanna dummo yi safara bésu àjjuma jot mu bind aadama alayhi salaam ci ban buy rembi saa su njëkk si saa su mujj si mooy booru 4 heures 5 heures mu bind xawaa alayhima salaam génnee ko ci wetu càmmoñam bi may ko muy jabaram loolu bésu àjjuma la am mu may leen ñu sëy mu def sëy dox seen diggante ñeneen salaatu ala nabi la ko canee waaw salaatu ala nabi bu foor bi kon imam fekk heure boobu aadama mu ngi gis ne turu yonent bi gis na turam bu yàgg sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi la canee jabaram yàlla dugal leen aljanna ci bésu ajjuma boobu ci lañ ci génn tam waaw bésu samedi ñëw bindul dara waaw ñi nga samedi jooytu waaw ne ko yàlla yow bindoo dara ci man ma ne ko may naa la ku am itte doxi ko samedi ma saafara ko allahu akbar yéeféeri bon nag di wax ne yàlla dafa sonn moo tax ajjuma samedi bindu ci dara mu tontu ne ma masala min luxub ci suratul xaaf wal quraanil majiid ne leen ñun duñ sonn xam fu ñu sonn ak suñ kàttan duñ sonn wante comme yéefee dañ saay lu ne nañu wax yàlla léegi kon ajjuma nekk bés boo xam ne yàlla tànn na ko ci ësal ndax fa la arrêté li mu doon bind ci la bind nit wàccee aadama alayhi salaam ak jabaram ci kaw suuf bésu ajjuma ñëw yàlla tuddee ko benn saar ci alxuraan
mooy suratul jumaati waaw yusabbihu lillahi ma fi samawati ma fi l-ardi malikul qudus azizul hakim fukki laay ak ñaar moom ajuma am na doole de. waaw saar tudd na ko ci alquran saar boo xam ne waaw alquran moo ko tudd fooral li ci njëkk mooy julli bi ci am waaw yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lis-salaati min yawmil jumuati fas'aw ila zikrillah wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum la'allakum tazakkaruun xam nga kon mu ne bu àjjuma jotee rek na nga bàyyi jënd ak njaay dem ci julli bi ba julli jeex nga door a dellu ci sa itte kon faratal na ci julli boo xam ne day am xutba day am benn nodd am na ñuy nodd ñetti yoon waaw dafa am heure boo xam ne diggante 1 heure waaw ba 2 heures ci Sénégal beneen réew xaw ma seen waxtu yi waaw wax nañ ne par fukki minute ak ñaar la tiyaabo teel a dem jumaa di amee su 1 heure jotee rek nga génn waaw wala 1 heure fekk la ci biir jumaa ji am nga yoolu ku saraxi gëléem am nga yoolu ku saraxi gëléem mooy ki dem 1 heure pile 1 heure pile mu ci ki 1 heure 12 minutes ci fa dem waaw am na yoolu nag nga tegaat 12 minutes mu am yoolu gàtt nga tegaat 12 minutes mu am yoolu ganaar nga tegaat 12 minutes montre bi wër na 2 heures jot na daanaka mu am yoolu nen ndeysaan kon gëléem waaw yëkk gàtt ganaar nen jamono boobu loolu bi muy am malaaka yaa ngi ubbi seen daftar yi yu mag yooyu waaw daftar mooy lan mooy téere yu mag mooy téere waaw nga xam ne mooy carnet bu mag boo xam ne da nga ci mën a bind ay tur yu bëri te xam nga malaaka dafa gaaw ak xalimaam waaw daanaka kun fayakun lay def rek ñi nga xam ne tàmbali ñu ñëw 1 heure ba waxtu yi ma la wax nii par fukki minute ak ñaar bind nañ seen tur yi ñuy dugg bind seen tur yi ci bunt yëpp nag malaaka yaa ngi taxaw ndeysaan su ko defee su imaam bi ñëwee rek ci kaw min ba ne asalaamaaleykum wa rahmatullah toog ne bisimilah pour ñu nodd ñu tëj seen carnet yu mag yooyu waaw denc seen xalima ñëw toog fekkee xutbu imaam ñoom malaaka yooyu noonu doon bind toog ak yaru xam nga malaaka imaam xanaa ku toog ba heure boobu kenn du bind sa tur kon xam déedéet ku toog ba imaam ñëw soo jullee woon junni jumaatam ñëw ci heure boobu yow sa tur nekkul ci carnet malaaka yi bu ñu koy yóbbu sa tur dafa nekk waaw sa tur dafa mës a nekk ndax dangaa yéex a ñëw waajaloo jumaa tàmbali ko ci alxames ci ngoon waaw nga xam ne ci nga war wallaay di xalaat ne suba jumaa la war naa sangu ndeysaan war naa parfum war naa sol sama yére bu ma fonk wala yére bu set dem ci jumaa ji kon yére bu weex moo gën soo ko amee soo ko amul nga jël yére bi nga am wante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne yére yi gën mooy lu weex xayrul libaasu albiit xayrul libaasu albiit moo gën ci yére yi kon yow waroon nga di xalaat alxames nga commencé di waajal jumaa wante waajaloo ko yow foofu tardé nga fa kon sa tur kenn du ko bind te lu tax bind tur boobu am solo mooy suñ bindee sa tur ci seen carnet yu mag yooyu yóbbu ko keroog 1 heure nga ñëw waaw ajuma bi ci topp ñu ñëw gisuñu la dañuy laaj yàlla lu tax diw ñëwul dañ koy lijjanti waal dañuy ne waal lu tax diw de tey ñëwul moom dafa daan teel a ñëw waaw tey ñëwul de ñu ne dafa feebar ñu ñaanal la wér ñu ne kooku ñëwul de dafa am bor boo xam ne moo ko teree ñëw ñu ñaanal la loo fayee say bor wala beneen itte dafa tukki wala dafa tukki ñu ne yàlla na ñibbisi ak jàmm bu ñëwaat ci jumaa ji dañu wax ne Seydina Ali karamallahu wajha dafa jàngale ne nit ki su génnee àdduna am na benn yéegukaay mooy escalier bu daan yóbbu mbiram yi waaw tayibaate mi asamaan ak fi mu daan jullee mu ne échelle boobu dana ko jooy diir bu yàgg ndax defe mi dematul arrêté na ak fi nga xam ne fa la daan ñëw ci jàkk ji mu daan jullee jumaa ji mu daan jullee place boobu dana naqarlu na sama waa ji fii la daan toog di julli nekkatu fi loolu dafay nekk lu màggamal dina ñi da nee na ñi ko doon jeew ci ay jege ñaaleem
dinañ noppi barab boobu continuer di ko jooy waaw moo tax xam nga kon alxuraan sax mu ngi wax ne fii buyutin azina llaahu an turfaa wa yuzkara fii hasmuhu yusabbihu fiihaa bil ghudwi wal aasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratu wa laa bay'un an zikrillah yaa ngi ko jàng ci suuratu Nuur mooy jàkk yi nga xam ne yàlla dafa digal ñu tudd fa turam dafa yëkk koyal màggal fa turam nee na góor ñi koy ñëwal ñoo ñu alxuraan tagg ñoo góor ñi dëgg ñoom la tuddee rijaalun du leen soxlaal mu commerce àdduna yi ak baana ba duñ ñëw ci jàkku yàlla bi kon bésu àjjuma jullit war na farlu sangul ko farata sunna bi sunna lay sangul teel a ñëw ci jumaa ji wante nga xaar ba imaam toog waxuma la sax yéex ngaa ñëw wante ci pegg bi fee ngay lal sa basang ne fa nga julli yaay jumaa jokkoo sàppe xutb bi xamoo si dara dégluloo sa xutb imaam sa yoon nag même boo dégglu arab yar ak teggin dafa baax ci lislaam yar ak teggin nga déglu fonk bés bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ñetti jumaa soo ko bàyyee ci dul ngànt sànni nga lislaam ci sa ginnaaw sa ginnaaw mu xiir jullit bi ne na teel a gontu jumaa sangu sol yére yi xeeñ parfum teel a ñëw ci jumaa ji moom loolu la digal nee na sax koo xam ne dafa yéex a ñëw di jéggi nit ñi di yëkkati tànkam ci ko seen loos mu ne amul jumaa tam bu imaam di xutba bul wax ak kenn même su la nit soo laayee biir nit amoo jumaa man laxawta waaw man laxawa kon isa waxal laxawta mu nekkee da nga ne nit yow ku ñëw di julli nga ne ko bul julli rek amoo jumaa kon waxtu boobu am na nag ñu ute ci ñaari rakka bu imaam nekkee ci ko minbar def ko ak bul ko def fi ñu ko teg mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk na di xutba benn waay dugg mu ne ko julli ñaari rakka te oyofal ko am ñu tarkiis foofu ne kon mën na nekk wante ci yeneen mazhab bi boo ñëwee da ngay toog Malik boo ñëwee limaam Malik mazhab Malik boo ñëwee da ngay toog rek fekk imaam baa ngi xutba ñeneen jarul ngay def ñaari tahiyatul masjid kon jumaa foor na fooraay boo xam ne da nga ko war a fonk balaa ñu koy julli gisoo buñ noddee nodd bu njëkk lépp lu daganoon dafay xaraam ci jullit jënd ak jaay takk jabar ak yëpp dafay xaraam mooy diggante 1h30 waaw liggéey boo yoroon rek da nga koy teg ba jumaa paase dafay xaraamal njaay dafay xaraamal sëy wax nañu sëy na buñ fa takk kenn du ko firi wante daal def nañ loo xam ne jaaduwul waaw moo tax ba jumaa jeex waaw wala mu ne fa iza qudiyat salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kasiiran la'allakum tuflihuun xam ne loolu bu jumaa jeexee nag nga dellu ci say itte dem defi uti wërsëg bi nga nekk ci nga doon ut daal waaw di bés bu foor la yonent bi alayhi salaatu wasalaam baax naa ñaanit de waaw moom laa lay wax ni man ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi commencé woon julli suba ci bésu ajjuma la daan ngay xam ne tey ajjuma la ci moom même soo ko fàtte woon ndax su tàmbalee jàng ba jàng faatihatul kitaab mu tudd alif laam miim tanzil waaw alif laam miim tanzil kitaab laa rayba min rabbil aalamiin am yaquluuna iftaraahu bal huwa al-haqqu min rabbika litunzira qawman maa aatahum min naziirin min qablika la'allahum yahtaduun ba ci sujjóot bi mu rot sujjóot continue jóg tatajaafaa junuubuhum ba mu jeex rakka bu njëkk bi nga xam ne kii jumaa loolu jumaa rek la ko daan def rakka ñaare mu jàng fatiha ak xalatee alal insaani hiina min ad-dahri lam yakun shay'an maskura ba mu jeex ñaari saar yu yéeme yooyu boo ko déggee mu jàng ko rek fajaru ajjuma la waaw ñeneen mosul jàng leneen waajee ko foofu mu digal la nga jàng suuratul kahfi ñaari xadis ñoo ci ñëw ñu ne bii boo ko jàngee diggante ajjuma ba ajjuma ñëwaat comme tey ñi ko jàng tey man de jàng naa ko ci bi ma demee jumaa tey mooy ba ajjuma prochain da ngay nekk ci leer ñeneen ne beneen riwaay ne dañ yàlla fay jéggal say bakkaar am na ñu jàpp xadis bi waaye ñu ne comme xadis ibaada mun nga ko jëfandikoo dara nekku ci mais ba ko julli ñaari rakka am nangam loolu même bu xadis bi nekkee ñu daayif la mun nga ko jëfandikoo xadis daayif dañ ko jëfandikoo ci ibaada kon sootul Kahfi boobu daf koy jàng
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn jigéen mu ne man sootul xaaf wal quraanil majid bal ajiban jaa minkum zikrun mu ne loolu mokkalee ma ko fen lu moo ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan jàng ci ko minbar may dégg xaaf di ko dégg ba mokkal ko kon ci jigéen ku jigéen kon daan na jàng sootul xaaf ci ko minbar am na ñeen sax daan na ko def xutbaam ci ñaari jotaay yi xutba ko ba mu jeex mu continuer ko kon xaaf ajjuma dañ ko ciy jàng dig leen ci ñaan na ngeen ñaan ci bésu ajjuma am na ci waxtu boo xam ne yàlla daf lay jox li nga ko laaj ci saasi waaw boo dëpp ak waxtu boobu ñaan rek yàlla daf la koy jox ñii ne mooy bu imaam toogee ci kaw minbar xutba bu njëkk ba toog nga ñaan soo am ñu ne déedéet ginnaaw tàkkusaan la bu timis am ñu ne bés bi yëpp ñaanal rek waaw ñaanal kon ñaan dañ koy nangu ci waxtu bi am mu am beneen boo xam ne jarul fàtte mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent nee na ñaari bés seen salaatu yi daf may ñëwal mubasharatan mooy directement malaaka du fi jaar bésu àjjuma boo ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim foo mën a nekk ci àdduna bi yonent dafay xam ne yow mii julli nga ci moom direct altine ak àjjuma mu ne kon na ngeen kiy bëril salaatu ala nabi yeneen bés yi nag malaaka moo ko jël yóbbu ko ba ci moom ne ko diw moo julli ci am ñu la ko fukk wante altine ak ajjuma dañ ba bëgg nga bëril salaatu ala nabi am na ñaari saxaabi yu ci jamono seen kóllëre moo doon ajjuma bu nekk ñu daje téere bi ma ko liire indiwul seen tuur yi ñaari saxaabi yu dañ daan daje ajjuma bu nekk ci benn waxtu julli ci yonent bi junni yoon wallaay ñoom loolu moo doon seen kóllëre allahu akbar bésu ajjuma tam bëgg nañ ci saraxe ci ndax saa tam ci lay dem bésu ajjuma ci la ni ko yàlla defee woon mu nekk ne yonent nee na mooy bés bi gën waaw boo xam ne jant fenq na si mu ne jant bi gën bés bi gën te jant fenq ci mooy bésu ajjuma mu ne ci lañ bind aadama dugal ko aljanna wàcce ko ci kaw suuf mu ne saa ci lay taxaw waaw saa waaw ak ba ñuy yeew benn ajjuma rek départ moo tax mboolum li yàlla bind bu dul nit ak jinne alxames ci ngoon bu nekk ñoom takk nañ seen bagage jàpp ne fajaru àjjuma ci la ñu wal bufta waaw ñoom alxames fu mu jotee ci ngoon ndax dañ xam kàttanu yàlla waaw xam nga alxuraan dama ixtarabati naasi xisaabuhum wa hum fii xaflatin yu'riduun xam nga loolu mu'riduun yaa ngi koy xam nga loolu ñoom dañ ko sàggane addi am la fala tastajiluuhu yéen a ngi ko jàng ci ay boppu saal bii naxli bii ixtaraba kon ñoom alxames ci ngoon bu ne ñoom paak nañ seen i bagage ne xam naa suba àjjuma du ñu fi bàyyi waaw kon bés bu màgg la boo xam ne ay ngëneelam kenn mënu ko natt waaw bés bu màgg la boo xam ne nit dina ci war na ci jàng alquranul karim julli ci yonent bi jéggalu ay bàkkaaram même boo demee ci salaatu tasbih bu siiw boobu nga xam ne ñu ngi ciy jàng subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa wallahu akbar yonent si lim ci njëkk jàngale mooy fi kulli jumatin kon àjjuma bu ne soo ko mënee def nga def ko soo ko mënul nga def ko benn yoon ci sa dund soo ko mënul nga def ko weer bu ne benn yoon soo ko mënee bés bu ne benn yoon bés bu ne benn yoon moo ci gën après semaine bi wante mu ngi ci daal fi kulli jumatin bésu àjjuma waaw oustaz bésu àjjuma daal bés bu màgg la ci jullit yi te tam dañ war a xam ne bésu feet la kon li ci nekk farata nga xam ne moom ci jumaa ji lañ koy defee charte la ci gisoo bi Covid bi amee jumaa amatul ndax kenn mënul julli jumaa këram dafa bokk ci ay chartam ci njënd lañ koy def ci dëkk bu mag waaw te dañuy daje waaw loolu charte la ci julli jumaa mënoo toog sa néeg dajal sa njaboot julli jumaa xut même soo mënee xut bi doo ko mën du wér waaw du wér moo tax kon boo ñëwee ba si booru jumaa ji bul tayal rek lal fenn ci suufu garab bu féex na man naa ko julli fii déedéet moo bëri amoo juma waaw amoo juma am na imaam yi koy fàttali daay man su ñuy defal sàppe yi ne ñi nga xam ne ñu ngi toog seen buntu kër lal fa seen basan nañ xam ne amuñ juma waaw juma da nga war a ñëw jokk sàppe yi waaw loolu daal mooy li ci aju te bëri incha allah macha allah imaam leeral na lu am solo ci ajuma ndeysaan ngëneel yi ci nekk yëpp gis nga yim ci indi ni moo ci xew sunu maam Adama bi ci yàlla bind ndeysaan boo demee ci xelaa sax Seydi Hadji Malick am na fu mu naa xama
Baay Abdoulaye ak yaa Amina ci leen daraje laylal arubati ndeysaan nga xam ne kon ajuma daal masha Allah feet la ci ñun julliti kon bu ñu ko xamee feet la ci ñun bu mag kon ajuma daal feet la ci ñun julliti bu ñu ko xamee waaw parce que li ci aju am na solo lool rawatina nag bi nga ni malaaka yi dina ñëw ŋàbb benn kaye bu mag waaw bind sa tur wane ni yow ñëw nga fekk si nga jumaa ji dëgg la waaw nga xam ni comme ni nga ko waxee malaaka yak na alxuraan tudd kii na kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun ndeysaan waaw loolu def rek xam nañ ko bind nañ ko wallaay ndeysaan waaw duñ bind loo deful duñ la tooñ déedéet waaw duñ la tooñ luñ bind rek yaa ko deful la nga wax ko waaw mais maam foofu li nga indi ci ay njëriñ nit ñi buñ ko xamoon waruñuy kiit ndax fi ne même xoolal malaaka mi beneen ajuma nga wax ni moom boo dikkee bu la gisagul waaw day laaj lan moo tax ñëwoo dëgg la mu ni bu dee feebar ñu ñaan yàlla wéeral la te malaaka bu ñaanee yàlla nangu day nangu dëgg la fekkente ni boral la tënkan ba mënu ñu ñaan yàlla may la loo ko fayee xoolal googu xewal waaw wala nga tukki wala nga tukki ñaan te du yem foofa tiwul dalay pointé ajuma ji waaw dalay pointé parce que da nga daan ñëw daan nga ñëw waaw mu xam tey gàllankoor la ci waaw da nga daan ñëw waaw loolu ngeen ne lu mag la ci lislaam dañuy wax ne li nga jaamu yàlla te teel koo def mu ngi ko def yaa ngi am kattan yaa ngi ànd ak sa xel danga ko def ngir yàlla ci ak sellal yéene ak sellal nga def ko fekk yaa ngi am fukki at ak juróom ñaar fukki at di jaamu yàlla ba am juróom benn fukki at commencé feebar daan nga julli guddi bu ne fukki rakka def shafaak witr daan nga woor masalan léeg-léeg par ay amaamul biidi wala altine ak alxames nga dem ba tëlee ko yàlla dafay ne malaaka demal nga continuer di bind ne sama jaame mu ngi doon def li ba tey xam nga yàlla moo baax waaw waaw moo tax ajjuma bi misaal la si mooy lépp looy defal yàlla ngir yàlla ngir jëmmam bés boo ko mënatul day continuer di bind ne waaw continuer yu daayifu liman yasha xam ne yu daayifu liman yasha kon loolu ci la bokk rek waaw ci suuratul baqara kon daal julliti war na gën a góorgóorlu bu baax ci ajjuma waaw di ci ndax mag ñi fonkat nan ko comme wax ñu ci bari alxames rek waaw lan daan commencé ubbi seen waxande wala seen gaal wala seen armal te la jël yére bi nu war a demee jumaa suba ci alxames bi rek commencé taal seen i cuuraay seen i zikkar ndeysaan waaw dëgg la waaw fonk ko waaw te li koy gën a wéral ni ajuma mooy sangu bisi waaw doomu aadama bi yàlla gën a fonk ajuma nga wax ni la ko yàlla bind waaw xam nga doomu aadama la yàlla gën a fonk ci mbindeef yi waaw muy malaaka yeeg jinne ñëpp mais nit la ci yàlla gën a fonk moo la ci gën a teel kon bisu ajuma la ko sunu borom subhanahu wa taala bind macha allah imam leeral nga lu am solo ci bisu ajuma nga daanu si wat ci ajuma am gu mu am juma ni mu amee solo waxtu ya teel a dem xam nga ñi mel ni man léeg-léeg moom dañuy toog ba yëg ni imam du toog na ci minbar bi rek ñu soog a jóg daal di profité jël seen sijaada dem te yëgunu ni nakate comme ki jëkk ñëw li ko yàlla jëkk fay mooy fayu gëléem ku saraxi gëléem ak gëléem ak ni mu toll nga xam ne alxuraan tudd na ko yu bëree bëri ngir am gu mu am solo kon ñu xam ne teel a dem jumaa lu am solo même boo doon liggéey bu une heure jotee jëm ko bàyyi tëj te dem xam ne la ngay fàggu ca jàkka ji moo ëpp doole li ngay fàggu ci àddina dëgg la waaw parce que àddina du mës a jeex waaw da ngay dem bàyyi ko fi ko fekk da ngay dem bàyyi ko fi te fële dig ba ca yàlla diggee kon comme que lu baax du fa doy ku ko man muy teel a dem loo xam bu dikkee bala mu ñëwaat bis bi dellu si dëgg la te wóoru la sax ba xam ndax di nga fekkee bii di ñëw wala déet dëgg la ndax dama gis mel ni ñu ne saxaaba yi ramadaan bu musaani ñëw bay dem dañuy jooy dëgg la ñun laaj leen lan moo leen tax di jooy ñu ni ñaar benn bi wóoru leen ba xam jëf ji yàlla nangu na ko wala déet dëgg la ñaareel bi li yàlla diggee ci ramadaan ndax ñoom den mën a fekk bii di ñëw wala déet dëgg la ñu ni ñaar yooyu moo la daan tax di jooy dëgg la ndax kon jullit bi moom it warul góorgóorlu ci ajuma ji ndax wóoru ko ajuma bee donte ni bëgg nga koo fekkee est-ce que di nga ko mën a fekk wala déet dëgg la waaw ba tax na daal juma daal comme ko feet la bari nañu ko xaw a négliger daal mais góorgóorlu ci daal xam ne promo la comme promo orange yi ni mu amee nga profité jënd crédit pour mu bari kon ajuma bu dikkee nit ki dafa war a jéem a fexe ba ay yiwam gën a bari
macha allah imam ci teqantal bi leeral gi li nga indi lépp dëgg la waaw ba fi nga daanee la wane ni samedi nag waaw yàlla bindu ci dara bindu ci dara. waaw nga ni kaafir yi moom ñoom ñu ni yàlla daa sotti sonn waaw saay yi ndeysaan loolu la ñu wax yàlla walaay ndeysaan waaw alquran ne wama masana min luxub walaay ndeysaan xaa xoolal boobu loolu walaay yonente ndeysaan wama masana min luxub aha coono ndax mosu dafa ñoo sonn. dab walaay waaw ndeysaan ñun coono du ñu dab suñ kàttan li ñuy defee lépp waaw inna laa ala kulli shay'in qadir ndeysaan am alquran wax na ko du benn du ñaar ay yoon la ko wax surtout Walaay. Ali Imran surtout Baqara da nga ko siy jàng wante yéeféer comme dañ saay-saay wax nañ yàlla dafa nay walaay waaw dafa nay waaw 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 mu ne leen bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa xam nga ko yaa ngi ko jàng loolu yaa ngi ko jàng ci suuratul Maa'idat lu ne lañ wax yàlla Walaay, ba walaay, sosal ko doom ndax Walaay, dañoo waaw, dañoo bon waaw waaw maa taxasa rahmaanu waladan Walaay, yaa ngi ko jàng ndeysaan. suuratul Kaaf haa yaa saad bu ñu wax rek yàlla tontu na leen yàlla nayul amul jabar Walaay. amul doom waaw wax na ko ci ay bërëb yu bëree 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 bëri coono du ko dab waaw luñ ko askanalee rek nga xam ne du bokkul ci ay melam yu suufe yàlla benn melu bu suufee jegewu ko takkul ci moom waaw waaw dëgg la waaw mais imam génne waat nga paye bu am solo waaw parce que même man loolu sax dama ci am jàngat dëgg la ndax xoolal kilifa gu toll ni yàlla dayo boobu waaw ak li mu def waaw ñu dem ban koy waxal waaw kon li nga ci jàngat muy nit waaw moom boo ko nekk ci kanam rek il faut ñu di la waaw teg di la tooñ waaw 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 foog ñu sànni la mbalit waaw foo ñu sànni la mbalit daal waaw sosal la aha dëgg la tuumaal la. loolu laa ci jàngat waaw ku nekk ci tuumaal kanam rek walaay waaw ndeysaan ku nekk ci kanam waaw buur yàlla buur bu toll ni yàlla nga xam ne yow gisoo ko aha xam nga ne moo la bind ndax dee bi mu def nga xam ne dee mooy téena raay bi kenn mënu ci dara bés dana ñëw nit waaw dee keroog am na noo ko tuddee ni mooy jeex na waaw mooy jeex na takk walaay xam ne ndeysaan nit ku fi nekkoon di dama ko ñëw mu jékki-jékki rocci roox jël yaram suul xam ne am dañuy lakk wante lislaam moom dafa nañ ko suul Walaay. sang ko suul ko nit ko mënatul dara kooku def loolu kooku mooy buur bi bind lépp walaay léegi yow nga toog fee ne am na jabar am na doom dafay sonn dafa nay xam nga loolu mooy boo ko wax nga dëgg boo ko xooy da nga xam ne kon man suñ ma waxee dara bu mu naqari waaw sukkuran waaw macha allah ngay jàng ci alquran yàlla di ko defale sa yonent bi waaw ne seen wax yi falaa yahzunka qawluhum moom la jàqaloo seen wax yi waaw dinañ la wax lu nekk waaw dinañ la ko wax dinañ la jëfal dëkkal la foo xam ne dëkkoo fa waaw wax bu ñaaw bu ne dinañ la ko wax waaw boo seetee naa ci lu mel ni ki suuratul Ahzaab waaw bi nga xamee ne Zeynab buntu Jaxsin moo Zeyd taqaleeku nañ waaw Zeyd saxaaba la yooyu ñu ko doon Zeyd bun Muhammad du doomu yonent wante daf ko jëloon abate woon waaw ba mu mel ni doomam mu may ko Zeynab buntu Jaxsin radiyallahu anha diggante bi demul muy kalaame Zeyd daan na ñëw kalaame jabaram jooju yonent demal nga téye sa jabar am si ko wa taqillah wallaay nga ndeysaan ko jàng ci suuratul Ahzaab ba diggante bi nag yàlla jeexal ko jox ndigal yonent pour mu takku ko yéefar yi ci lañ nàmm sañ làmmiñ ñi ne nangu na jabaru doomam xam nga loolu te yonent bi sax xaw na ci gêné waaw dafa gêné loolu kay imam même jullit sax bu ko jàngee bu jàng alxuraan waaw dina ko xaw a kii ndeysaan dafa xaw a kii rek ndeysaan te am affaire jigéen dafa sew waaw léegi xoolal ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu maandoo ni mu baaxee wante làmmiñ mooy nit kenn du ci mucc sëgam yàlla moo ci muccul waaw dinaay jàmm wallaay xam nga yonent yàlla Muusa alayhi salaam dafa waxoon yàlla ñaan may ma buñ ma wax dara waaw mu ne ko toppal fële dañ la wax lu ne wallaay waaw may ma buñ ma wax dara mu ne ko dégg loolu mënul nekk mustaxil la maanaam nit ki bu fi nekkee rek comme am na dinañ ko dëkkal fu baax dëgg la dinañ ko dëkkal fu baaxul wallaay dañ ko waxal lu baax waxal lu baaxul yàlla daal mi nga xam ne mooy buur bi bind lépp di badiyu samaawaati wal ardi nga xam ne kattanam ak mbaaxam ci jaam ñi kenn mënu ko misaal
wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha wallaay ndeysaan wante lu ne lañ ko waxal wallaay wallaay am na jabar am na waaw doom waaw am na wallaay ndeysaan waaw waaw xam ngeen ne li ngeen di wax dëgg la. du dëgg du benn dëgg wallaay waaw mosu leen gis fu te mu même amee ñoom jabar xam nañ ko sax xanaa xam kay nañ ko, ñaaw rek ñaaw ñaaw làmmiñ làmmañ rek wallaay ñaaw làmmiñ rek waaw waaw nan lay amee doom nga jàngati même nit ki lay wax safaay xam na ne sax même lim lay wax ni amul amul waaye pour dafa la sonal koy wax kii la rek. waaw dafa la koy wax rek pour koy wax rek saboter rek waaw dafa la koy la wax ci rek jublu wallaay waaw, ndeysaan dafa am nit ñu mel noonu loolu nag mooy seen mbir waaw mooy wax loo xam ne tegewul fan rek waaw xawlu zuur waaw léegi sax ñu kii waaw yonent bi lu ko na waaw waaw xawlu wallaay zuur moo tax dugal na ko ci kabaa'ir yi kabaa'ir yi waaw. waaw xawlu zuur ci kabaa'ir yi la bokk waaw ci bàkkaar yi gën a mag sax nag waaw mooy sos waaw waaw ak mbóosóor waxu mbóosóor xam ne tegewul fan li nga amoo ci benn dalil waaw benn waaye dafa nekkoon ci jamono moom loo koy wax rek mu ne la xaaral ndax li nga may bëgg a wax danga ko fekkee nga ne ko déedéet mu ne ndax lu baax nga may wax mu ne ndax am na njëriñ bu ko defee rek mu tëj bunt bi li nga may wax danga ko fekkee ndax lu baax nga ma wax ndax am na njëriñ dëgg la wax dëgg dëgg la waxoo ma loo fekkee du lu baax dëgg la bu nekkee fekkee woo tam mën nañu ko nettali ba ma koy ma jën ci wante bu nekkee ñetti yi waaw du ci benn bu ma ko jërul wax walaay ndeysaan da ngay tardé ma tardé te duñ jëm fenn aha macha allah kooku de imam bu ñu ji doon def loolu noonu léegi jëw jeex ci addina bi ak léegi tuumalante beek waaw waxante lu wax dul njëriñ ñaaw ji walaay lu jeex dul njëriñ waaw waaw parce que làmmeñ ah xam nga ban saxaaba maa ngi fàtte turam même dinaa ko fàtte léegi insha allah Muaz bun Jabal waaw radiyallahu anhu nga xam ne ku foor la woon laajee yonent bi wax ma loo xam ne bu ma ko defee njëriñu dugg aljanna sori safara mu ne ko laaj ma lu màgg mu ne ko moo gaaral ko lislaam ne ko nga julli gaaral ko lu baax saraxe woor wax yu bëri yu baax wante fi mu mujj daf ko ne na nga téye sa làmmiñ mun tëjal sa làmmiñ bi fi ko yàlla tëj wallaay mu ne ko suñ làmmiñ yi dañuy dugal mu ne ko sa ndey ñàkk na la waxu arab la waaw mu ne ko bëri na ku def safara mu ngi ko jëlee ci góobute làmmiñam làmmiñam mu ngi wax rek wallaay ndeysaan li mu wax dara baaxu ci waaw kon làmmiñ saa boo ko téyee dina la musal aw bokkin séddee ñu ngi netti dafa daan jël xam nga ko fekk mu jël làmmiñam di ko dóor waaw ñu ne ka looy def ni mu ne kii su ma ko deful ni mu dugal ma fu ma xamul te kooku mu ngi bokk ci al asharatu al mubashirun bil janna fukk yi nga xam ne dañ leen bégal ne aljanna mooy seen Aboubacar Sadiq waaw daal na moytu làmmiñam wax ci loo xam ne demeewul noonu wallaay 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 ndeysaan waaw nit ñi dañuy wax rek waaw comme waxal nañ yàlla nag lu ne yow nga muñee ci waxal nañ yonent bi lu ne nga muñee ci wante jàngee ci tam te làmmiñ ba doo wax loo xam ne dañ la koy laaj ëllëg wala mu tardel la waaw booy wax rek na nekk njëriñ waaw bul nekk topp rek mboosóor yi waaw mboosóor xaw lu zóor loolu tax sax sunu borom ni fi nekk sa kàddu heure bu daanoo rek bind nañ ko bind nañ ko waaw maa yelfi min xawlin daala di raqib atiid saar boobu ñu gën a xaaf waaw xam nga xaaf saar bu riche la boo xam ne jullit bu nekk waroon na fexe waaw su ko mokkalul mu miin ko baax waaw su ko miinee ba pare mu dem ci benn mu fassir mu firil ko waaw wax nañ ne Abdullah ibn Omar mosu koo jàng ba mu jeex moom xaw waaw ndax bu accès ba ci digg bi rek comme aaya yi rek rongo ñu tuuru fa lay yem bés boobu waaw mosu ko jàng ba mu jeex waaw xaafal Qur'an ay daw yarama ci nekk ay yéeme waaw yéeme waaw ndeysaan fa basaru ko yow ma xadis fa nga koy jàng tey sa bët bi mu ngi ñaw lépp lay gis waaw loo xam ne da nga ko daan gis ne bëgg ko gis tey mën di ko gis dafa dajale laay yoo xam ne ci àllaaxira ak ci génn àdduna jullit bu ne waroon na xaaf te tax yonent bi daan ko jàng mooy dafay tax di nga deltu gannaaw ci yu bëri ajjuma bu ne yonent bi daan na ko jàng sallallahu alayhi wa sallam léegi yow soo ko miinee du saar bu jafe saar bu yow ma mokkal la su ko defee boo ko miinee nga dem ci ku la ko firil wóor na ma ne jullit buñ firil xaaf am na loo doon doyadal di nga ko fonk waaw am na loo defoon mu yombala pour nga dugg ci di nga ci génn waaw loolu wóor na ma moom waaw parce que di nga xam ne yàlla li ma wax du caaxaan waaw àllaaxira du caaxaan walaay du caaxaan walaay macha allah macha allah imaam ci leeral yu am solo yi nga indi xam naa waxtu bi mi ngi dem sax waaw
ci lu bari te sunu point yi des na dëgg la ndax weer wi nu nekk nii war nañ cee dugg li ci nekk ci ay njariñ dëgg la ak yooyu waaw te diggan nañ ñi doon seetaan ñi leen dañ leen indi leen sunneey julli waaw incha allah ndax farata yi moom joxoon nañ leen ko bee dëgg la passé waaw mais bi ñuy dem waxal na ni kat heure beenu dab ñu ni sunne yi insha allahu den ko indi xam naa kon imaam dina jéem a ñëw ci sunnay julli yi waaw buñ paree mu soog a dugg ci weer wi ndax weer wi moom it weer la ci weer yi dëgg la waaw muy saxbaan waaw wolof di ko xawma baraxlu waaw dama xam ne da ngay jëkk njëriñu saxbaan bi soog a ñëw ci sunnay julli waaw xamoo da ngay indi sunne yi waaw ñu yëpp benn la bu nekkee ci Chaabaan bu ñu paree wax ci sunna julli yi incha allah Chaabaan teru na mun na am ute ci ñenn ñi waaw wante man maa ngi jàpp ne dimanche mooy bés bu njëkk waaw loolu laa foog am na ñoo xam ne dinañ dem ba altine waaw dama woon dimanche bi ndax man dinaa séntu weer moo gisee ci dimanche bi dafa mel ni samedi ci ngoon la feeñ dimanche bi bés bu njëkk muy weer boo xam ne baraxlu lañ ko tuddee olof yi nag dañ ko xaw a réeree nañ ko tuuti ndax ñu bëri duñ ci takk jabar ndax dañuy wax ne sëy duñ ci takk damay gaaw am jafe-jafe ndax barax bi loolu nag moom wax nañ ne rajab mooy weeru yàlla chaabaan mooy weeru yonent bi alayhi salaatu wasalaam ramadaan mooy weeru xeetam loolu xadis moom toujours moo la xadis boo jàngee mustalax dangay gis ne xadis am dañ leen jàngoon ñu xadis bu sax wérul wante lu mën a xew siiw na nit ñaa ngi koy jàng nit ñaa ngi koy jëfee tam chaabaan ak Aïcha wax na ne radiyallaahu anha yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam weer bu mu fonkoon la ndax daan na ci woor lu bëri moom sax waaw mu ne gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri koor ci benn weer bu dul Chaabaan bii bu nekkee beneen weer bu ñu war mooy weeru déedéet du rajab mooy weer bi njëkk ci at bi mooy tamxarit kon ñaar yooyu muharram daan na ci woor nga xam ne ci dañuy woor mooy yowmu ashura digle na ko tasua digle na ko wante rajab Chaabaan bii daf ci daan woor lu bëri ba mu xaaj ba nisfu Chaabaan nga xam ne bés boobu ci leen soppi xibla bi yonent bi daan jublu baytul maqdis bëggoon yàlla delloo ko muy jublu ci kaaba gi loolu fukki weer ak juróom benn yi mu jublu bi ñuy soppi xibla bi ci weeru Chaabaan bi ci fukki fan ak juróom yi yonent bi daan na ci woor lu bëri daan na ci waajal weeru koor xam nga sànq yaa ngi wax ne saxaabi yi dañ daan waajal weeru koor ma dolli na si daan nañ ko waajal juróom benni weer di waajal weeru koor buñ paree ñu teg si juróom benni weer di ñaan yàlla nangul leen ko te weeru koor bi ñëw fekk leen ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi weer bi daf ko daan woor daan na woor altine ak alxames wante su Chaabaan teroo da ci woor lu bëri mbëmbëstal di woor bu demee ne ba mu xaaj dootul woor waajalee ko weeru koor fekk rajab bi nga xam ne génn nañ ko waaj na ci tam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci sunnaam yi gën a dëgër woor altine ak alxames digal la tam nga teg ci fukki fan ak ñett ayaamul biidi fukki fan ak ñeent fukki fan ak juróom boo demee ci saxiix Buxaari yi da nga fay fekk Abu Hurayrata di nettali ne awsaani xalili mu ne sama xarit bi dénk na ma ñett ne bu mu ko bàyyi mukk ci àdduna ñett yoo xam ne moo xam dama tukki dama feebar dama sawar ci jaamu yàlla dama tayal ñett yoo xam ne daf ma ne bu ko mës a bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bi ci njëkk mooy julli shafak witr bi nga xam mu ne ko su nekkee doo yeewuwaat ci guddi gi na nga ko julli balaa ngay tëdd su nekkee di nga yeew nga julli ko ci guddi gi wante bu ko mës a bàyyi moo njëkk beneen mu ne ko salaatu duha diggante 9h 10h 11h ba 1h mooy na nga fa julli ñaari rakka wala ñeenti rakka wante bu ko mës a bàyyi julli yoor waaye julli fay faat boobu ñuy wax fàndange
fay faat lañ ko tuddee du fay faat yoor yoor la tudd waaw yor waaw yoor yoor bi ci mujj mooy mu ne ko bul mës a bàyyi woor fukki fan ak ñett ñeent ak juróom fi kulli shahri waaw ñett yi la ko dénkoon kon fukki fan ak ñett ñëwaat na mu tombe bi nisfu Sha'ban ci lay jeex fii ak ay fan yu néew kon ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru Sha'ban weer bu kawe la te foor bëri ay ngëneel li tax mooy li weeru ko nekk ci kanamam nga tàmbaale koor waaw waajal koor dajale sax sa njaboot jàngal leen yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kulli lazina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaaman ma'dudaat faman kaana minkum mariidan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin ukhar jàngal leen laay yooyu ci koor ci suuratul baqara firil leen ko ñu waajal weeru koor kon Sha'ban waaw weer bu màgg la weeru ñaan la tam ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ki nga xam ne moo la indil ay ngëneel nga xam jàngal la lislaam kooku war nga di julli ci moom ci heure bu ne wallahi alquran wax na ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon Sha'ban du weer bu am benn gaaf amul benn sikk wallahi da nga fekk rek jullit bi mooy ragal buñ paree rek weeru ko moo ci topp mu commencé tayal da ci daan sawar yéen dafa daan sawar ci Sha'ban saxaaba yi sawar ci yàkkamti di ci waaj pour weeru koor su ñëwee wallaay rek fekk ñoom dugg nañ ci koor gi wante nag am na loo xam tam ba tey ba yonent tere na ko mooy su weer bi xaajee bul woorati ba weeru koor ñëw waaw li ñuy rak bañ ngay jokkale waaw ay fan ci Sha'ban jokkale ak weeru koor dina sax di nga jàng ci waxu saxaaba yi ñu ne ñoom ñu woor benn bés ci Sha'ban moo leen gënal dog benn bés ci Ramadan waaw ñu woor benn bés ci Sha'ban moo leen gënal dog benn bés ci Ramadan wante nag kenn du ko jokkale mooy foofu li ñu lay jàngal rek mooy nga fexe ba séentu ci Sha'ban buñ ne weeru koor teru na nga woor buñ ne teruwul nga mëtal Sha'ban fanweeri fan loolu tam xadis ñëw na ci waaw bu Sha'ban jeexee nga séentu weeru koor su ko defee nga mën a xam ne weeru koor teru na nga woor ko wante daal suñ tënkee ci Sha'ban li ñuy tax ñu ci kër yi jëlee ko ci sunu yonent alayhi salaatu wasalaam mooy da ngay commencé waajal weeru koor waajal weeru koor moo ko tax a jóg dëgg-dëgg daal waaw waajal weeru koor moo ko tax a jóg nga miinaali koor ku ci am bor tam nga fay ko ku ci am bor nga fay ko balaa weeru koor di ñëw moo gën nga teg la ay bor yoo xam ne ci mazhab Malik de moom bu nekkee da nga teg la ay boru koor ba mu ñëwaat Ramadan ñëwaat ba mu fee wees nga koy fay da ngay génne walla mudd bés bu nekk day am sanction day am puni dañ lay puni ci li nga yéexee fay kon ku ci am bor moom kenn du la tere benn bés booy woor boo dul woor ci weer bi da ngay fay say bor yëpp ñetti fan la ñeenti fan la soo ko mënee boole fay baax na soo ko mënul nga teqali leen fay ko nga fay ko loolu moo la ci weer bi waaw wante daal li ko tax a jóg mooy waajal weeru koor fay say bor def sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw ñett yi daal buñ tënkee Sha'ban ci loolu la aju waaw feddali sunna fay say bor waajal weeru koor suñ ko tënkee mais nag olof ñoom leen ci indi ni kenn du ci takk sëy loolu foo la déedéet loolu moom tegewul fenn waxu olof la daal waaw xam nga boo ko démb rek am na ku ma ko mujj a laaj waaw naa war ko wax ci kaw ma yónnee ko dëgg la yaa aja mu xëyri si ca weesu faar waaw dëgg la yaakaar naa bi ma koy tontu maa ngi toog ci sa côté bureau dëgg la la ma yónnee téléphone di ma laaj ni ma oustaz dana wax ni waaw Sha'ban kenn du ci takk sëy njuumte bu mag la xam nga yonent alayhi salaatu wasalaam dafay bañ gaafal ay bés waaw dina talaata lu ma ci def nangam loolu gaafal ay bés ndax dangay gis na tey bu nekkee tey talaata la nit ñëw indi la xéewal bu mag ci xaalis donc doo ko ne bu ma ko jox talaata déedéet da nga koy dugal sa poche am na ñu koy gaafal waaw da nga koy ne waaw am na ñoo xam ne nag ba ma ko joxoon mais wante di nga ko jël kon bés yi yàlla ni mu leen bindee loolu amu ci weer itam
amu ci di la nag weer yi gënante nañ waaw weeru koor dafa gën ci weer yi alquran tudd ko yaxal ko shahru ramadan lazi unzila fi alquran hudan linnaas wa bayyinatin minal hudaa wal furqaan loolu benn weer boobu la tuddul beneen weer kon yeneen weer yëpp ñoo yem même sax bu ñu tudd ashhurul xurum daf leen mëmbëstal tudd leen par benn daf leen mëmbëstal rek min ha arba'ul xurum min ha arba'ul xurum rek la wax ci suuratu tawba kon weeru baraxlu suñ ne may woor yonent bi alayhi salaatu wasalaam dama ragal na ku ci takk jabar jàmm rek lay nekk waaw dara nekku ci waaw am na sax ñu ko jëmal layal mais lay boobu ci xel la tegee nii siit ak la mu aju la ca aju waaw bul la ko mayee ci jamonoy sax baan la ca war dëgg doo kayit mais loolu xel la ay calcul yu nit teg mais du teg si téere déedéet du texte même bi ma indi loolu laa ne ko loolu moom du teg si téere moom nit ñi ñooy ba lépp lu nu bëgg a tëral rek den fexe bu wutal ko ay lay waaw mu ne daal dañoo xam ne seet li ni yàlla soppee seet ak yonent bi ak seet ak la ca waral ganale kook taxawaay ba ak yooyu mu ne bu dee sax baat nag doo ko mën mu ne ko déedéet mu ne ko loolu du kiit du lay waxu olof la daal waxu olof la waaw moom dañ ragal Chaabaan laa ñu bëri duñ ci takk jabar waaw boo leen ci ñaari jabar sax ñoom ñoo njëkk tëj bunt bi dañuy bàyyi ba mu paase waaw bàyyi ba weeru koor ñëw ñu may la ko waaw Chaabaan duñ ci takk jabar mooy baraxlu rek ne comme day barax waaw même barax boobu waxu olof la ragalan koor rek a tax ñu naa day gaaw parce que dafa gaaw weer bi boo ci dugg rek muy gaaw di jeex ñoom noonu lañ ko waxu olof man nee naa ko sax loolu waxu ceddo la rek waaw waxu ceddo la baraxlu li ñu ko tudde mooy lii lu gaaw waaw ñu ne daal weer bi dafa gaaw ndax daan boo ciy dugg léegi nga dégg ñu ne koor gi ñëw na te ñenn ñi xaw a sant yenn sant yi nga xam ne bëgg nu xëy te ndékkiwun voilà ñu sant Sall ak Taal waaw sama kal yi waaw ak soween yi xëy te ndékkiwun ndeysaan waaw wante dara nekku ci weer bu màgg la waaw man de bëgg naa ko ndax yonent bi daan ci woor lu bëree bëri moo la borom mursid bind waaw daan na ci woor ci Chaabaan lu bëri daan na woor tam ci kii tam xarit lu bëri waaw ñaari weer yu Aïcha moo ko netti radiyallaahu anha te yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam weeru koor fonkoon na ko di lee li mu woor bëriwul matul fukki at waaw juróom-ñeenti at nag ñu ko faratalee ci Madina Munawwara juróom-ñeenti at la woor ñii ne sax juróom-ñett wante juróom-ñeenti xam naa moo gën a siiw kon lu mën a xew mooy weeru koor balaa bu muy ñëw baraxlu moo koy jiitu kon mu ci bu ci daan sonn mooy pour jaamu yàlla rek jàngal ko tam xeetam amul lu mu ci tere su nekkoon dafa wóone ku ci takk jabar du baax yonent ci moo la ko wax alayhi salaatu wasalaam di nga gis xaddisam bu mu ne Chaabaan bu leen ci mayee jabar bu leen takk jabar loolu saxul waaw loolu saxul bu nekkoon am nag day am sëy bi dafay gaaw nangam moo la koy tere daal waxu ceddo la daal du waxu dara ceddo yi bu njëkk ñoo amoon ay technique yoo xam ne daan nañ ko jàllalee seen message waaw dëgg la masalan xam nga daan nañ wax ni waxu guddi dafay rey góor day rey góor waaw loolu fi ne dem nañ ba nit ñu ci bari gëm ko jàpp ni dëgg la te loolu kiiwul tegewul fan mais yenn jigéen ñi guddi yi daan santal seen borom kër wala ñu leen di ñaan léegi ceddo yi nag bëgg a éliminer loolu xamuñu nag lañ ko éliminer ñu jëm ko dugal ci kii daan ni waxi guddi dafay rey góor pour ku jigéen ki ñu tëj gémmañam pour mu bañ tax guddi mais xam nga loolu du diine loolu technique la rek boo xam ni technique bu nit kii maa ngi ñoo amal loolu dëgg la waaw ak ay kenn du sangu àllarba lan daan demal sëriñ si tool dëgg la booba ndox yombul dëgg la te comme kon ndox yombul pour nit ñi sangoo yooyu bu ko fee ñu jëm koo gaafal pour nit ñi wàññi ndox mi ni yàq ñu sangu àllarba baaxul yu ci bari du diine mais mag ñi ñoo aman façon kale yooyu kenn du yor cin xam nga cin romb ay góor jigéen ñi ñenn ñi am ñoo xam bu musaana togg xam nga kër gu mag daan togg kenn bu toggee ñu indi ci ëtt bi mais sa la nag bu dee jigéen ñi xaw a doy waar ñen ñi bu musaana togg duñ indi lépp leen daan ko daan desal ci cin bi dëgg la léegi bi ñu demee ba turé loolu nag ñu ni même ku ŋàmb ay cin romb góor il faut nga teg cin li ci suuf dara continuer
soog a continuer te loolu mooy bëgg a xam ne ci cin la mais loolu du diine waaw du diine waaw imaam yu bari yooyu nag ci la nit ñi tiital nit ñi waaw ñenn ñi xaw a jàpp ni diine la waaw ba ñu gëm ko te loolu façon mag ñi ñoo amoon nañu daan yare rek waaw dëgg la te duñ la dóor waaw fekk buñ la bëgg a yar den la ragalloo benn affaire ndax doomu aadama ku ko amul fit waaw am na loo xam boo ko tegee ci kanamam rek day commencé ay ragal dëgg la waaw dëgg la dëgg ci wér am bàyyi du sol benn dàll ak waaw du raxas benn loxo xam nga yëpp façon yarinu mag la waaw mais taxul mu nekk loo xam ni daa bokk ci diine du diine waaw diine terewu ko wallaay du doon xaraamal du dara xam ne diine àggu ci sax waaw du ko toppatoo yu sew sewaan la waaw diine waxu ci dara wallaay waaw diine waxu ci dara am na diine waxu ci dara waaw diine waxu ci dara daf ko bàyyi bàyyi nit ki rek rek koy mujj laaj waaw dëgg la waaw ndax desi ma ne ko dara nekku dara nekku ci waaw mën nañ cee takk bu dee ko sëy na ci sëy bu dee ku ci war a takk na takk dara nekku ci nit ñee waxtu ma ne ko takk ku la ko mën a waxit boo ko laajee mënu la ni fii laa ko danaa dégg naa kese waaw kese waaw te ku koy wax sax boo demee diine moom wérul bu noddee du julli ji wala fonkul kii waaw ndeysaan ndax ñoom ne dañoo mën a ay seet mu mel ni ñiy génn rek waaw xam bu génnee suba tase góor day dellu waaw ba seen jigéen profité daw génn tase moom ndeysaan dañ bu tase góor li muy dox du sotti bon boo ko yàggee gëm tam loolu yàlla moom la lay woccee rek wante soo génnee jàng ñaan yi la lislaam jàngal doy na sëkk wallaay waaw soxla buy faju ci loxo yàlla la nekk nekkul ci ki nga tasel déedéet wala ki nga xam ne nangam wallaay loolu yooyu yëpp tam nit ñi dañ koy fàtte yow ñaan yi la yàlla li yonent bi jàngale alayhi salaatu wasalaam ci booy génn sa kër booy dugg sa kër benn waaye ngi seetlu mu ne gis nga ñaan yi nga xam ne dañ ko jàngale booy tëdd seytaane du la jege ayatul kursi boo ko jàngee waxtu tëdd waaw yàlla day yebal malaaka ba la wattu ba bër set ba bër set te xoolal léegi jigéen suñu amee liir bees wala ñu jàng ayatul kursi boobu léegi moo ko seen doom da ngay gis ñu ay paaka ay bant laxas def ko ci kii yow yaay mer génne ko sànni na ko kii ayatul kursi doy na ñu ne waaw dañ koy soppeek mën nañ ko kii loolu de alxuraan waxu ko wax waaw wante léemaay mooy loo xam ne ci alxuraan la aju wala zikru yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala loo xam ne dafa sax ci xam-xam waaw dafa sax ci xam-xam te imam ma dama gis sax benn jàngat masalan fi ne même nit boppam day métti mu nangoo dem pharmacien jënd garab te loolu nit a ko saytu waaw ba jox la ko waaw mais pourquoi yonent bi dem ba saytu moom wax ni kat booy dugg ci toilette waxal lii wala booy génn sa kër waxal lii wala bala ngi tëdd waxal lii waaw sinon booy dugg sa oto te yow loolu nangu ko dem gëstu ji ko pour xam ko te nangu ngaa jël 12 000 dem def ko ci comprimé te nangu woo fexee jël benn 30 minutes jàng bismillahi tawakkaltu ala llaahi laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim xam booy génn sa kër pourtant boobu yaa jëlul kii man damay wax dañ ko gëmul wala ndax fi na nit ki day yor journal jënd journal 100 francs tii ko jàng ko gëm li ci nekk daal ne nanga ma xew te même bu la oustaz bi firilee alxuraan fii tolloo ci noonu waaw sinon nga naa même bu waxee aaya yu la laal yow doo accepté sax doo kii waaw xam nga ñàkk sens mu ngi tàmbali ci nekk jullit wax nañ ko fi ay yoon xam nga toujours dañ fa ne émission diine am na suñu lay wax foon dañuy wax rek fekk alxuraan la comme nag olof bi lañ ko waxee ndax soo bëggee jàng aaya firi ko mën na am temps dem wante nekk jullit jàngoo alxuraanul karim fa la ñàkk sens tàmbalee am na julli yoo xam ne mosuñ jàng alxuraan am nañ fukki at ñaar fukki at ñeent fukki at ñu ngi ci juróom fukki at ñu ngi ci ñi romb nañ ko oustaz mosuñ jàng alxuraanul karim xamuñu ci dara daa xamuñu ci dara xadis boo nee xadis ñu ne lan ma xadis maa ngi mës a fàttaliku benn bés ma am suñ jàkk ji ma jàngale fa mooy salaat ala nabi fekk maa ngi jàngale ay mawdo julli woor génne azaka ponk lislaam yi ba mu jeex ma dugg nag ci yenn fadaa'il yi tàmbalee ko ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam man maa ngi jàngal dina salaatu ala nabi salaatu ala nabi salaatu ala nabi mooy comme ni ngay def ne su ma waxee benn boîte arabe nga ne ma lu muy firi nekk lu am solo la si waaw da ngay day dimbali ñi seetaan ñii seetaan ñi lay déglu am na ñoo xam ne dégguñu arab dégguñu arab
maanaam salaatu ala nabi bu ma jàngalee ba mu jeex wax ngëneelam ku ko jàng aljana daf lay yomb te yonent bi dana ram wax ay ngëneelam yu bëri fekk maa ngi ko def mu raajaa wax ci lu bëree bëri am na koo xam ne bi ma génnee ndax mu ne ma imaam lan mooy salaatu ala nabi man ko wax nga dëgg de waaye jéggal man maa ko woon firi wallaay mais fekk nag ànd ak loolu xamu ko sax ci arab wante xamu ko sax ci olof déedéet kay ma ne ko mooy julli ci ne mu ne ma nuñ koy defee ndeysaan heure boobu mi ma koy wax ndeysaan mu ngi ci karaw gu weex atam yu sori na laa ilaha kon xam nga kooku mooy loolu doy na waar su ma ne am na jullit ba am ne mësta jàng alquranul karim ba ay atam bëri xamul salaat ala nabi ba ay atam bëri noonu la mel sax ci askar yi maanaam boo koy ne a'uuzu bi kalimaati llaahi taammaati min sharri maa xalaq yonent bi nee na ku ko wax ci barab ñetti yoon noonu nga fay génnaatee dem sa yoon kenn du la lor kenn du la lor dara du la lor waaw boo duggee ci oto wax ko ñetti yoon da ngay wàcc oto bi ñibbi sa kër soo ñëwee ci benn ron garab wax ko fa da ngay dem yoon boo duggee ci kër wax ko fa tey soo génnoon ci fii ni makaan bi wax ko ñetti yoon génn da ngay àgg sa kër dara kenn du la agressé xam nga kon loolu yëpp ba ci yim jàngale ci nit kuy ànd ak jabaram am na xeetu doom bu manqué doo ko mës a am doom bu manqué déedéet am moo xam ne xel mi dafa dem ak parce que dafa la ko jàngal ne soo paree wax ko ne yàlla na la tënkal seytaane bu mu am cër ci yow bu ma cër ci sa ba bu am cër ci ngir te liy ñëw ak yeneen wante nit ñi oustaz dañ ko jàngul toppatoo wuñ ko gëmuñ ci lu bëri tam waaw dañ ci gëm man daal ñàkk gëm-gëm bi laa dañ ci gëmul lu bëri maanaam di wax ne am ñoo xam ne sax ay alquran ne foog ne alquran mën na dara ñoom ay caaxaan lañ ko def de yow yaa gëm ne alquran mën nga ci def dara ñu alquran bi alquran moom mën a alquran nañ def nàng maanaam wax leneen waaw mu mel ni rek waajur boo xam ne waaw day gis ne yóbbu doomam mu jàng alquran dafay tardé français bi rek la gis waaw loolu lan gëm ci ngay gis nag koo xam ne mu ngi yee doomam ci waxtu bu ay atam néew na waaw ñetti at ñeenti at fajal la koy yee sonn ci defar ko nga gis boo génneew ci jàkk ji julli kaar baa ngi koy xaar pour mu dem ci école bi waxuma ne lu xaraam la de wante alquran ni nga sonne noonu sonne ko moon alquranul karim waaw xam xadis xam ñaan ndax am na yoo xam ne réeree ko ci diine dafa la yóbbu ci kéefar waaw wallaay ñàkk jàng yonent bi iqra lañ ko njëkk a wax fekk na mu romb fanweeri at ak juróom iqra ñeen fekk itam tuutee manqué ñu ne ko jàngal foog nga jàngal kon l'islam boobu nit ñi dañ boo ko toppatoowee am nga sens boo ko toppatoowul nag àndoog ku ko toppatoo ngay jëflante moom ci loolu ak lu mën a xew yow doo jàll alxuraan dafa ne fas alu ahla zikri in kuntum laa taxlamuuna mooy xamoo ci dara mooy yow comme xamoo dara ci mbir mi da ngay dem ci ku ko xam mu ne la nii la ñuy jullee nii la ñuy wooree julli suba nii la julli am na ay farata koor am na ay farata dem màkk nangam dem màkk bi nga am ñu ngi ko dëgmal am na koo xam ne du ci sax sonn am na paas wante xamul ci arkaan yi dara dëgg la wallaay ndeysaan day dem rek topp nit ñi def ajam ñëw wa fekk nga jàngul ko tuuti na daf ciy baax waaw da ciy baax waaw da ciy baax réeree ko moom oustaz loolu dafa bëri ñi xamul ci lislaam dara xam dafa bëri xamul ci yonent bi dara aha waaw borom daalee loolu wax na ne cëm jàng nañ seen mbiru àdduna mokkal ko wante seen diine xamuñ ci dara waaw fatinin bi duniyaahu basirin naaxidin mutaxaafin fii diinihi mutabalidi loolu la wax na dëgg waaw seen mbiru àdduna basirun naaxidin nañ ko xam maîtriser ko bu baax sax waaw mu ne affaire dina xamuñ ci tus walaay ndeysaan walaay ndeysaan waaw walaay ndeysaan di loolu musiba bu mag la borom daaliya xoolal téere bi ni mu yàggee ci la ko wax waaw mu ne seen mi ngi mel tey la ko bind ndax fi ne ni noonu la kii waaw fi ne ñu ci bëri juddu wunu mën a dawal oto waaye fi ne ñu bëri gis nga après dañuy dawal oto moom la ordinateur lu leen neex lañ ci def waaw te julli gi ngay def
jëralu la dara nga toog pour jéem a xam farata yi wala sunna yi wala xam lan nga ci war a wax ñu bari dañ yàgg ba léegi xoolal taaya bëriwul waaw foog c'était ay ñetti phrase la ñeenti phrase yu bëriwul normalement mënuñ ko mais ñu bari nañu wax mënuñu ko mënuñu ko tax loolu dawal oto ko gën a jafe nag imam ndax dawal oto def nga ko ay yoon yoon daf def leen nga def ay ñorul rek. cours répété nga ay cours daf leen ñorul rek waaw kon taay bi boo répété woon ay cours rek da nga koy man waaw def ko sa portable waaw, bi waaw. boo ko defee ci sa portable ah laay li borom daali béytam ba dama koy fàttali toujours di ko lire wax na dëgg mutaxaafin fii diinihi mutaballidi mooy sàggan ci sa diine xamoo ci dara lay waaw dañ ci sa xel mi di ci nax dara nga ci xamul ndax da nga koo toppatoowul waaw uteg ñi nga xam ne saxaaba yi nga xam ne ñoom dañ daan def alaaka seen diggante kii ñëw ci jotaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam déglu darsam yonent dafa daan jàngale bés bu nekk ci jàkkam ji fa lay jiitee fa lay jàngale fa lay takkee sëy fa lay jubale fa lay tuubloo lépp nga gis ñaari saxaabi yoo xam ne kenn ki Seydina Omar ci la bokkoon radiyallaahu anhu te ay paa lañ kenn ki dem marché ut dépense kenn ki ñoo déglu darsu yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ëllëg keneen dem ci marché bi kii ñëw déglu bu ñëwee lan la yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam nga ne ko jàngale na nangam ak nangam ak nangam loolu ni mu amee njëriñ mooy daf lay dimbali ci sa dund noonu la Abu Salamata ñëwoon benn bés déglu jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne Ummu Salamata tey de yonent bi jàngale lu am solo mu ne ko lu mu jàngale mu ne ko nee na bu am musiba bu dalee ci kaw nit jullit mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una rabbi axlif nii fii musibati wa axlif minha wa axlif min xawal minha mu ne boo ko waxee yàlla dina la indi lu gën li nga ñàkk ndaw si mokkal ko denc moom Umu Salamata waaw mokkal ko denc ñuy dem ci xare di dem ci xare ba benn bés Abu Salamata jëkk ji dem ci xare des ci xare bi yonent bi ñëw sallallahu alayhi wa sallam dem nañ yónnee ci moom ne ko Abu Salamata des na ci toolu lislaam mu wax lim ko jàngaloon mu ne wax naa ko de wante Abu Salamata dafa baax de yii jëkkër ju baax la mën njaboot ñeme dépense am yërmande dimbale ma lool yii Abu Salamata dafa baax wante wax naa ñaan bi mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko waxee yàlla dina def lu gën li nga ñàkk ma toog di xaar mu def tënjam pare yonent bi yónnee ci moom yonent bi moo ko jël yonent bi moo gën Abu Salamata foofu ci la ñetti loolu maanaam jàngale yi lislaam waaw dafa am bés bu muy xaar lu gën la lay indil boo ci xamul dara nag xamoo ci dara wante lislaam amul alxuraan amul laaya joo xam ne waaw laaya ji moom xawma lu ko yàlla waxee déedéet lépp dafa ñëw am na lu ko tax a ñëw yow yaa ko xamul rek waaw alxuraan mooy dëkk boo xam ne amul mbalit alxuraan mooy dëkk boo xam ne kenn du fa mës a génnee mbalit amu fa waaw sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam woo ay wax yoo xam ne amul loo xam ne dafa ñàkk njëriñ amul kon yooyu yëpp jullit bi su ko dajalee sonn ci am na jullit boo xam ne mënu laa indil benn laay ci alxuraan waaw mënu laa indil benn xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mun la indil benn turu saxaaba xamu leen déedéet xamu ci kenn te joueurs yi xam nañ boo ko laaj meilleur joueur mu wax la ko wala ku jël xama dig xama nu koy waxee cadeau yi ni joxe ci joueurs yi waaw liñ ci xam oustaz boo leen déglee xale ñëw sax da ngay mer naa la mais imam est-ce que ñoom yaakaaruñu ni ku dee see daal pour ñoom jàpp ni daal ay réglé yooyu amul waaw daal loolu laa yaakaar xam nga gëm dekki dafa bokk ci gëm yi gëm dee ak gëm dekki dee moom ak pencab yàlla xam nga moom ku koy def nii mooy amoo sens waaw ñàkk sens laa lay tuddee alxuraan dafa amma yatasaalu an nabil azim allazi hum fihi muxtalifoon kon yow bokk nga ci kuréel bi nga xam ne da ngay ne pencab yàlla moom du ñëw muxtalifoona jullit yi moom gëm nañ ne pencab yàlla dina ñëw yàlla dajale ñëpp ci benn pàkk xool nañ ne Cham gi lañ ko xalaat mooy Syrie gi Damas fa la ñëpp di daje xam ne wax nañ ko ci xam-xam yi
wante yow nga gëm ne pencab yàlla dina tax nga moytu yu bëri wante ku dee nga loolu de jullit bu ko gëm yéefar nga dama jàpp ni lu tax ñoom seen mbiru àllaaxira daal waajaluñ ko ci dara waajaluñ ko ci wala dara jëralu leen dara jaralu leen dara moo tax man dama yaakaar loolu waaw mën na ci nekk nag mën na nekk koo xam ne dafa ñemewu ko wax ca kaw wante ci suuf ku dee rek dee nga waaw ndax am na ñenn ci falsafa yi saa si dañuy wax rek wala dañuy wax rek attewunoo leen dig daal waaw dañuy wax rek maanaam xam nga jullit yi mooy li ma la sànqee mooy dund ba dee mosoo jàng alquran mosoo koo dégg xamoo ci dara xaddis yi am ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga gàmmu yu bëri yi nga gis xamuñ ci yonent bi dara ba dara booloo jeex xamuñ sax ne Medinatu Munawwara gi lañ ko suul bu ñu da ngeen kii day wax rek ak kii yow tam fekk dëgg la dëgg ju wér la waaw xam nga ñàkk toppatoo lislaam day tax nga sori yàlla ak yërmandeem ak ay ngëneelam doo ko jege waaw maanaam du lu bon la toppatoo ci mbiru yàlla dara yonent bi xamuloo ko dara alxuraan xamoo ci dara lislaam jaral lu tus jàngaloo ko sa njaboot am na ñoo xam ne seen doomi julli sax xamuñu ko xamuñ sax julli voilà te ñaatal ngay julli ñun duñu julli suñ kër xamuñ julli waaw man mos naa gis benn xale boo xam ne bi may julli xale moom ne fii la juddoo Sénégal Dakar kenn ki mu ngi juddoo Italie heure bu ma ko xalaatee damay ne am na waajur yoo xam ne ku leen am ci waajur daal yow des nga gannaaw ñaari xale yi daje ci man di jàng ci man tàkkusaan jot ma xamul ban yaakaar tàkkusaan laa doon julli kenn ki nekk fii Sénégal juddoo fi li ma ko doon jàngaloo pare na ba andil ma ko maanaam te maa ngi taxaw di julli moo nga won ne pare naa keneen ki jóge Italie moo ko ne kii dafay julli allahu akbar ba pare ma xoolal ne ma xoolal kii Italie lay juddoo ñu indi ko fi Sénégal pour bu mu nekk tubaab ki nga xam ne Sénégal fi la juddoo nodd fi ne fi xus daara alxuraan yi jàkk yi xamul ci julli dara moo ko ne kii dafay julli kii noonu la ko wax kii dafay julli waaw mooy xoolal loolu rek te heure boo xale bi war na am fukki at ak benn xamul ci julli dara waaw oustaz jàng yi man dinaa ne conférence yi duñ jeex gàmmu yi duñ jeex ziyaare yi duñ jeex màggal yi duñ jeex ak yeneen wante l'islam bi tasaaroo bi ñu dafa tasaaroo. est-ce que mi ngi def effet kay. waaw man daal est-ce que mi ngi def effet daal gàmmu est-ce que am na njëriñ est-ce que nit ñi déglu rek daal di noos ak naan seen i boisson rek seen i kii mais dem daal pour jàngat sa fa daal diine jële fa masala diini ya wala nga ñu nett la ci yonent bi nga man ko xam tey normal xam date bi mu juddoo xam turam yaa yooyu xam mbiram ak daal dem daal di solo ay jikkoom lekk kii daal ñu ci bëri daal xam ay jikkoom affaire yi bëri na loolu daal gàmmu yi kii daal mais gëmul daal ñu ngi def kii daal xam naa man li ma gën a seet mooy boo demee gàmmu yeeg yii nii ay daje diine yi loolu laa ko tuddee bu ma gis jël gàmmu rek day mel ni da nga cee kii fekk déedéet li gën a bëri mooy dinañ sañse sol yére rafet wante su ngoon jotee ñoom dañuy nelaw ñëpp dañuy tëdd nelaw man buñ leen wane ci télé bi sax nga xool caméra yi ñu bëri fi ñu tëdd dañuy tëdd nelaw xamu ci gàmmu gi dara wala ci ziyaare bi wala ci màggal xamuñu ko laa ñàkk jàng alquran dafa ne wa qul rabbi zidni ilma waxul dafa ko ne nen yàlla mu dolli la xam-xam surtout tooxa maanaam dollee ko xam-xam dafa baax ci jullit Seydina Abbas kii Ibn Abbas radiyallahu anhu dafa wax ne man bés boo xam ne dollee bu moom ci xam-xam xamal lu mu fiy def bés bu ne rek bëgg naa ci dollee ko xam-xam waaw ndax xam-xamu lislaam moo gën xam-xam yëpp xam-xamu lislaam moo gën xam-xam yëpp xam-xamu alquran moo gën xam-xam yëpp loo mën a jàng te jàngoo ko yow jàngoo dara waaw moo tax nga gis tubaab yi tuub jàngoon français nekk ay docteur ci fànn sàngam ñu teg fa loolu dem jàngi nga gis fii ci dëkk bi man gis naa ñoo xam ne kaamil lañ séddale di ko jàng xamuñ ci lu bëri
ñu teg fa lépp luñ doon jàng dem jàngi alquranul karim ba fer ijji mën ko waaw parce que dañ xam ne fekk heure boobu romb la ñeent fukki at ñeent fukki at juróom-ñett wallaay nga gis ñu séddale kaamil mënoo jàng ñaari xisib mënoo ubbi kaamil mënoo jàng ñaari xisib mooy kooku fàttali kitaab mokkulu ko sax kay nga ne jullit nga waaw nga na fa teg ko sax moom am na dabaatal na nga teg ko fa wacc fa dem jàng ko ñëwaat wante oustaz musiba bu rëy la jullit boo xam ne jàngul lislaam waxuñu nga ne ci fóodee nekk ci ku yéeme déedéet nga xam say farata waaw xam say fardu ay ni nga xam ko waaw loolu moo ci am solo waaw dañ ko gëmul rek moo tax li nga wax sànq misaal bi nga dem ci pharmacie mu jënd ñoom buñ feebaree sa pharmacie la ñuy fajo ñoom pharmacie rek lañ foog ne boo fa duggul jënd fa garab ko am ko boo ko doon ne ko ñaan sàngam ay kii mosaan dégg benn waay mu ne benn docteur mu ne amul benn ñaan buy faj feebar allahu akbar ci télé bi kenn boobu maa ko dégg ma ne ko ma ne ko yow lii mooy wala yow mosoo jàng lislaam wallaay ndeysaan waaw mu ne noonu la ko waxee mu ne amul benn ñaan boo xam ne dafay faj feebar ma ne ko yow moo xamul ne ko ñaani yonent bi moo ko joxe doonul ni nit a toog fi rek xalaat ay xalaatam yonent bi moo joxe ñaan yooyu am na ñoo xam ne xam julli yow xamuñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamuñu ko dëgg la loolu man moom ku ma loo ma indi ma wax mi ko xaman ba lu ni wax na ko mu ni est-ce que moo ko wax ñu ni waaw mu ni kon dëgg la kooku moo xaman yonent kookoo ko xam waaw kookoo ko xam malaaka yu mag yi ñoo xam yoon am mbindeef yi nga xam ne bët du leen gis ñoon ñoo xam fooraa yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ak saxaaba yi nga xam ne dañ ko gis muy dem ko ñëw ñoo xam ne kii du ko ndaw kii ko mag la waaw Seydina Omar Abdullah ibnu Omar dugg na këram ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ tere jigéen ñi jàkk yi ak xale yi beneen doom ne man dinaa leen ko tere osa tong na ko diir bu yàgg mu ne ko yow moo wax yonent bi nee na nangam yow nga ci teg sa wax te ku gudd fan la diir bu yàgg xoolu ko sax bay wax ak moom wallaay waaw parce que yonent bi waxam amul beneen wax mooy wax mu ne ko yow moo wax waxu sang bu tedd bi nga ci teg baat rek classé ko fay waxewul daraja waxewul kii yonent bi xam nit ñi xamuñu ko maanaam dafa am jullit yoo xam ne sax xam nga am na fi ay jamono xam nga ban waay moo lañ doon wax fora yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man de gënul sama ndey ak sama baay Moustapha Diakhaté mu ko xam nga loolu njuumte bu mag la waaw njuumte bu rëy mag a mag la te pourtant moom Seydina wax leen ko tuddee ndax Moustapha Diakhaté xam nga maanaam nekk na ministre ci Macky Sall xam nga boo tuddee Moustapha wala nga tuddee Lamine wala Mansour wala Mujtaba Murtada da nga war a dem xool ki la tuddee mooy kan nga jàng siiraam xam ci dara wante buñ la ko tuddee te toppatoowuloo ko xamoo fooraayam da ngay des gannaaw maanaam du déggul alxuraan annabi awlaa bil mu'miniina anfusahum dégg ko xam nga dafa am loo xam ne wallaay ndeysaan boo tubaab bi nag dañ indi programme di ko jàngale waaw lislaam amu ci cër lislaam amu ci benn cër wante bu ci lislaam amu cër yoo nga am fulak fa ba nga jël sa téere dem jàngi waaw kenn du la ko tere waaw nga jël sa téere dem sàkku ji xam-xam ndax sàkku xam-xam farata la talabul ilmi farida ala kulli muslimin am na ñu ne muslimatam bi dañ ko ci dolli wante yéen bu ne muslim rek mooy ñëpp dugg nañ kon nga dem sàkku ji xam-xam jàng dara ci alquranul karim góorgóorlu ci bu yàggee nga xam julli ni ñuy jullee suba takkusaan timis gee bu juumee nan laa koy defaree weeru koor bii di ñëw nga dem jël kuur weeru koor ne waaw lan mooy koor ak nu ñuy wooree ñaata fan laa war a woor kañ laay tàmbali kañ laay jeex lan mooy tax may woor
su ma ko gisee lan mooy tax may bàyyi koor ndax su may tukki damay woor nga toppatoo loolu yëpp bind ko jàng ko mën nga ko jàng ci fukki fan xam ko xam koor farataam sunnaam li koy defal li koy yàq kañ ngay woor kañ lay jeex su weer bi di jeex lan nga am sama mburum koor dama koy génnee nga jàng ko maîtriser ko ndax tabaski buy ñëw di nga fexe ba jënd xar ndax yàpp bi ngay lakk dëgg la walaay ndeysaan di nga fexe ba di nga jënd xar parce que da ngay bëgg bés boobu sa njaboot buñ taxawaal waaye léegi nga xam moo gën a foor yàpp xar moom nga war a toppatoo waaw moom nga war a toppatoo lii daal imaam léeg-léeg boo xool daal doo xam daal doo xam léeg-léeg moom boo doo xam daal doo leen di atte doo xam doo xam wa kasir minhum faasiqoon alquran ne moo kasir minhum faasiqoon te waxu ko benn yoon lañ génn topp am walaay duñ toppatoowuñ mbiru yàlla ak àqam yi waaw ñu ngi jaxase rek di dem waaw seen yoon nekku ci lislaam waaw lislaam seen yoon nekku ci waaw dañu topp man dafa am benn jàngat bu ma jàngat ci sunu jàkka ci waaw gis nga lundi ba vendredi waaw fajar gi day fees dell dëgg la ci bunt bi mais samedi ak dimanche waaw doo gis kenn gisoo mais ci sama jàngat ma ni nit ñi est-ce que julli gee leen indi est-ce que du bëgg a liggéey yi moo leen tax a teel a yow jaar julli pour continuer mais samedi bi ñu liggéeyul wala dimanche julli gi jëralu leen jóg duñ jóg loolu jàngat la boo xam rek kenn waxuma ko mais dama toog di ko xool ci jàkka ji waaw xam nga dafa am benn xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daanaka def ci tënk lislaam ak jëflanteeg yàlla ak yonentam ak mbindeef yi ak sa jaamu yàlla limaamu Buxaari moom la ubbee téeréem mooy innamal a'maalu binniyaat innama li kulli imri'in maa nawaa xam nga continué nga waaw ba faman xaajara lillahi wa rasulihi waaw mu jeex maa ngi koy xaw a fàtte ci fin bi waaw Seydina Omar moo ko solo xadis la boo xam ne bu wér la wante bërilul ay càll la ñi ko nettali bëriwul Seydina Omar ngay fekk mu wax ne moom moo ko dégg ci yonent bi Limaamu Buxaari moom la ubbee téeréem innamal a'maalu binniyaat gis nga xadis boobu ci ngay xamee ki nga xam ne ustaas bi muy tëdd dafa jàng ñaanu yonent bi jàng subhanallah alhamdulillah allahu akbar ñaan yàlla yeewu 4 heures kooku liggéey bi muy dem def 8 heures wala muy xëyu boppam wala leneen ñoru ko yeewu 4 heures ne a'uuzu billahi min asheytaan rajim bismillah alhamdulillah allazi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur jël soccu raxas loxoom ndax yonent ne xamoo fu mu fanaan raxas loxoom soccu jàpp naafila su julli salaatu tas bi mu julli ko jël alxuraanam jàng ko ndànk tànqalul kenn ndax ñu fi mu nekk boo càmbaree moom rek moo fa yeewu heure boobu bu paree tëdd tuuti dem julli ci jàkk ji xëy dem liggéeyi kooku yàlla moo tax mu jëg heure boobu kooku gis nga kooku àjjuma noonu lay def dimanche noonu lay def altine noonu lay def même su feebaree waxtu ba bu jotee dina jóg soox tuuti def lim daan def ñu ngi nettali benn boroom xam-xam bi mu feebaree taalif na ci téere fekk mu ngi feebar nekk ci hôpital bi di taalif téere ba téere bi àgg fàtte naa ndax jóg na dundaat walla ci la des wante taalif na téere ci fekk mu ngi feebar kon yow jullit bi su nekkee da ngay jëflante ak yàlla jëflante bu rafet ak bu sell mooy waxtu bi ngay yeewu da nga koy yeewu ngir yàlla ak jëmmam dimanche boobu mook altine ngay yemale ci mbooloo mu ngay julli jël sa saak dem liggéeyi wala ci mbooloo mu ngay julli dellu sa kër wala ci mbooloo mu ngay julli dellu ci marché bi waaye li nga wax nii la ustaas ngay yeewu dimanche dem julli ji ci jàkk ji doxantu jàng say askar mbedd mi du xat oto yi duñu bëri ndax nit ñaa ngi nelaw waaye nit ñi yàlla jaral leen dara dëgg la wallaay waaw yaa ngi koy xamee ci dimanche ak samedi ak yenn feeti bu amee néew na kër goo xam ne da ngay gis ñu teel a jóg kërti kërti ci yàlla ak yonent bëriwul
waaw bëriwul seen yoon nekku ci waaw man daal li ma jàng musiba daal la. julli gi taxul leen a teel a yeewu. déedéet bureau baa tax waaw bureau ba laa jàpp. bureau ba moo tax waaw. ak li ñuy am wala rendez-vous bi wala banque bi day teel a ubbi mu ngi yore benn chèque waaw moo tax mu teel a jóg mais dimanche bi nit ki liggéeyul daal. sàppee jàkk yi du bari. du bëri waaw waaw du bëri musiba la nag dëgg la. waaw benn waaye taal bi ni ci téere dinay julliti daal ñoo des gannaaw ci li nga wax nii wallaay ndeysaan. waaw al fajr la ko tuddee waaw waaw salaatul fajri la ko tuddee wallaay. ndax julli boobu da ngay xam ne def ko ci mbooloo mi yonent nee na naafeq du ko mën déedéet. yonent nee na ñaari julli nga ko jullee ci mbooloo mi daa iman su nekkee sa tur dafa nekk ci liste naafeq yi doo ko mën borom salaatul fajri boobu bi mu koy bindale dafa ne bul dar sama ko ne foo ne man maa la ne naafeq nga waaw. yonent moo ko wax alayhi salaatu wasalaam moo ne julli suba naafeq mënu ko saxal ci mbooloo ak julli gee ndax Seydina Ousmane moo nett ne ku julli suba ci mbooloo mi am na yoolu xiyaamu leyli ku julli gee ci mbooloo mi am na yoolu nisfu xiyaami leyli mooy guddi gi yëpp da ko tax jaamu yàlla ki genn wàllu julli gi ki am yoolu julli lépp mooy ku julli suba ci mbooloo mi wallaay. ki julli gee ci mbooloo mi am na genn wàllu guddi ne daf ko taxaw jaamu yàlla wante yéen nee na naafeq bi mënu ko saxal waaw kon nga gis ne ki nga xam ne samedi ak dimanche moom jàkk ji doo ko fa gis mooy manqué na waaw manqué na lu bëri waaw wallaay wallaay. waaw manqué na lu bëri waaw man daal boobu jàngat laa ci waaw jàngat. ndeysaan. jàngat bu mag la macha allah imam. waaw jàngat bu mag la waaw waaw wallaay. waaw waaw ndax mos naa dégg benn firikat ni mu ko indee. waaw dafa am solo su ma juumul kii la xuma saaxo. waaw imaam Sakho nan saaxo tam nekk côté Mbuur gi tam dëkkal foofu. dëkk la mu ni yàlla mi la may nga tëdd am mat laa am lu ne. waaw may leen nga tëdd nelaw. te mënoon na laa teg feebar ci biir nelaw yi. waaw normalement boo goree. boo jugul 4 heures it fu 5 heures jotee war nga jëm. jóg 5 heures jotee war nga jóg parce que sa morom ngi tëdd ci lal te mënut a nelaw. am méttit wu ko daal. waaw waaw te méttit woowu ko yàlla tegi bu ko neexan yow mu teg la ko. mu teg la ko mu ni xanaa loolu rek war na tax nga jéem a jug 5 heures. waaw yee sa man jawkat kii boobu bi mu koy dama koy bari di koy diglu daal. te xam ni dëgg la. wax na dëgg parce que yàlla mën na la teg feebar wala mu teg la soxla soo xam doo mën a nelaw. doo mën a nelaw waaw nga am problème suba naka laay joxe dépense doo nelaw mu ànd ak nelaw. dépp kii mu leer ren suba amoo dépense kooku mënul ànd ak ay nelaw déedéet doo nelaw wala métit waaw métti wala convocation bu tege nii sa waaw. bopp la nii loolu daa nekk nelaw waaw. kon bu la ci yàlla muccalee nag nga nelaw waaw wax dëgg yàlla fu 4 heures jotee jukkal teel a boo jóg mun jóg 4 heures 5 heures pire sax nga jéem nga jéem nga jóg dëgg ju wér wax na dëgg de ah dama ko diglu daal mais daal lu am wax na solo dëgg waaw waaw nit day jëflanteeg boromam ci sellal te nelaw guddi yëpp bu nekkee tam du farata ci jullit nga xoole guddi gi yëpp kon du farata ah yonent bi sunnaam bu mag la te digal na la ko moo tax shafaak witri mu digal la ko yonent nee na bul nelaw guddi gi yëpp même sooy julli benn rakka na nga ko julli wala rakkatan wallaay ndeysaan waaw na nga ko julli kon loolu moo lay xam bu guddi gi yëpp nelaw ko ba biddanti léegi dina man biddanti naa loolu warul dal jullit ñaari yoon ci dundam wallaay waaw waaw ñaari yoon jullit warut biddanti ñaari yoon ci dundam ñaari yoon déedéet wallaay waaw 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 dafa war a rek continuer wallaay heure bi mu yeew ci la yeew waaw boo ko gisul rek da ngay xam ne lu rëy moo xew wallaay boo waaw ko gisul lu rëy moo xew war na wala voyage ah kii diw gis ñu ko démb waaw wante jullit boo xam ne yow boo ko gisul kenn du la laajte mooy tàmmoo jëflante ak yàlla ci waxtu boobu waaw ci waxtu boobu wallaay ndeysaan xam ne ba sa waa kër sax war nañ xam ne kii fu 4 heures jotee jot na kii du biddanti mukk portable du ko yeew wante dafay teel a yeew mooy sellal sa diggante ak sa borom wallaay waaw nit ñi nag dañ ci des gannaaw waaw nit ñi buñ tëddee wér am lu ñu lekk suba yii seen néegi nugg pare nañ ci pare nañ ci oustaz ñooñu duñ lijjanti dara waaw mais xale sax mais mag warul def loolu mag bu dee daal dafay ñaaw lool nga nelaw bu 8 heures di soog a julli wala kii ndax même say njaboot bu mu koy gis xanaa doo leen kii waaw wala sax est-ce wala que feebar ko waral loolu daal mais ngay mu kàllaf am ay doom yu xaw a dëgër bàyyi ba 8 heures nga soog a julli sa wala 7 heures est-ce que di nga julli sax ah mais loolu imam de
est-ce que kooku dina julli sax. waaw daa war nga am rus daal fekkee am na muy dara ci lislaam bu fekkee dara daal loolu dina doon lu kii daal waaw sàggan boo xam ne maanaam am na kër yoo xam ne rafet na taaru na lépp nga fa salon yi fa nekk fa nga koy gisee wante de daanaka ay bàmmeel lañ daanaka ay bàmmeel lañ ndax lislaam doo gis ñu julli jànguñu fa alquranul karim waaw góorgóorluñu fa ci yàlla defuñu fa dara duñ sax ñaan wallaay waaw yàlla moo baax rek jox leen àdduna wante ñoom xamuñ ci lislaam dara waaw dafa moom loolu kër yooyu ay bàmmeel la rek wallaay ndax kër gi gën ci jullit mooy kër goo xam ne dañ fay julli di fa naafila yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne seen kër yi bu leen ko bàyyi mu nekk ay bàmmeel na ngeen fa jàng alxuraan di fa naafila waaw mu ne julli farata mu ngi gën ci jàkk ji wante naafila mu ngi gën ci sa manzil waaw ci manzil la gën fi ngay wàcc muy sa kër waaw nga julli fa ñaari rakka ñoo ngi wax ne heure bi jeex na ndeysaan waaw ñu cof ci sunna yi mu doon laaj sunna yi nga xam ne moom mooy sunna julli balaa ñu koy lebaat beneen yoon sunna julli am na ay sunna yu dëgër léegi nag ci sunna dañuy gis yow sunna yoo xam ne ñi dañ ko def sunna ñi def ko ay mustahaab waaw yoo xam ne yuñ sopp waaw wante lu mën a xew mooy sunna julli yi mooy liqaam moo ci njëkk liqaam moom sunna bu dëgër la boo xam ne soo koy daanaka sunna mu akkada la waaw dañuy liqaam dooru julli wala suñ ko bàyyee nag duñ ko sujjootal duñ ko dabaatal léegi soo wala ngay dem jigéen nag dinañ ko def waaw jigéen moom dañ ko tànnaloo bu ko xam comme dafa am jigéenam dañ jàng am na jigéen ñu jàng lislaam jàng alquran mokkal téere yi bu liqaamee dara nekku ci waaw mais du charte ci moom am na ci suuf nag lay liqaam liqaam ci kaw waaw bu ko neexee def bu ko neexee bañ def waaw bu ko neexee bañ du yàq day tànn daal liqaam moom mooy tànn su liqaamee moom mooy tànn soo liqaam mooy njëkk bu fekk dugguloo ci julli bi ci topp mooy saar bi ngay jàng gannaaw fatiha sunna la boo ko bàyyi da nga koy sujjootal bu nekkee taxawaay bi ñuy taxaw tam waaw moom sunna la moom taxawaay bi ngay taxaw di jàng sóoraat boobu deuxième sóoraat boobu maanaam dafa am sunna yoo xam dañ daje ci jàng alquran mooy soo jàngee fatiha ba pare saar bi nga ciy teg sunna la taxaw bi ngay taxaw jàng ko sunna la su nekkee waxtu julli bu ñuy jàng ci kaw sirru boobu wax ci suuf sunna la jaxru sunna la mooy wax ci kaw kon saar boobu saar dafay baal ñeenti sunna fekk ba nga am de juróom benn sunna kàbbar yi ngay kàbbar ci biir julli ginnaaw kàbbar bu njëkk bi yonent yi moo yëpp sunna la waaw boo ci bàyyee ñaar ba ñett danga koy sujjóotal waaw kàbbar yi sunna lañ boo rukkoo samee laa liman hamida boobu ngay wax sunna la ñetti yoon soo demee ci sujjóot sunna boobu sunna la samee subhaana rabbil a'laa wa bihamdihi bi subhaana rabbil azim ngay jàng bi subhaana rabbil a'laa wa bihamdihi sunna la nga dem ci taaya teg si taaya sunna la jotaay bi sunna la sami allahu liman hamida boobu ngay wax sunna la ci ak rabbana wa lakal hamd waaw yi mooy sunna yi gën a feddliku ci sunnaay julli waaw nee ngi si yeneen yoo xam ne nag comme yëkkati ñaari loxo waaw ñu ngi ko boole ci ngëneel yi waaw ñu ndax boo du sunna ñu ngi gën a ci wax beneen sunna bi nga xam tam nit ñi xam nañ ci werante mooy xabd mooy xabd bi nga xam ne wax nañ ni sunna bu dëgër la waaw teg jiital loxo teg nii loolu xabd sunna la waaw loolu mooy sunna yi gën a feddliku ci julli waaw buñ ñëwaatee dinañ ko gën a yaatal insha allah waaw loolu daal ay sunna la mais lan moo gën a fes ci maslan ci li yàqu ji loo xam ne ku nit ko defee rek julleem yàqu na mooy wax day yàqu julli wax boo xam ne da nga ko tey day yàqu julli baamtu fatiha te tey ko day yàqu julli waaw yëngatu bu bëri yëngatu bu bëri boo xam ne yow borom wax la de ñëw nga ci jàkkaarloo ak sa borom
yëngatu bu bëri day yàq julli wallaay waaw day waaw yàq julli dama jàkkaarloog borom bi wax dëgg yàlla warut a bari ay soxla daal waaw di waaw, am lu nekk ci sa poos bi yaa ngi ci sa poos ne bi waaw. am lu ci dugal walla la di kumma ba borom Ibn Ashir wax na ko yaa ngi lamu ci sa mel ni nekkoo ci julli waaw maanaam li nga nekk ci julli ci boppam nga koy jéem a doyalal day yàq julli wallaay yàq julli na yow waaw, fonkuloo ko aha. waaw yaa ngi taxaw mel ni yow ku taxawul loolu kenn defoo dara wallaay ndeysaan waaw, aha. waaw. nga taxaw ci kanamu borom beneen bu nekkee ci fiq li yàq julli mooy nga julli yokk kemu rakkaay waaw. julli suba la ñaar la nga dem def ko juróom na ñeent ñeent aha. ndax da nga sawar day yàq julli maanaam boo rakk yi boo ko doublé day mujj yàqu waaw day yàqu complètement waaw yàqu bëtiku dëddu xibla complètement dafa yàq julli waaw wallaay ndeysaan macha allah yii nag moo wax ne am nañu ko sib nag mooy dara nekk ci sa poos bi dañ ko sib wala ngay xalaat ci affaire àdduna addina waaw waaw loolu dañ ko sib waaw waaw tënk comme daal ñoo nga ci julli tënkal sa bopp ci julli fexe bul xalaat wallaay nga waaw xool ci julli bi nga julli nekk gi nga tënk pare sa bopp ndeysaan waaw macha allah waaw imaam waaw macha allah waxtu wi day jeex na takk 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 waaw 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 waxtu bi yàlla jeex na dimbali nañu sax nag waaw alhamdulilah xam ne ba su ne mujj nga ko indi ak yeneen point yi waaw alhamdulilah waaw sant yàlla bu baax a baax ba fa imaam ñu santaat la rek gërëm la jërëjëf nga nuyoo yow it daal di santaat nit ñi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloo woon ak yow alhamdulilah doon la seetaan def tàggatoo waaw daal di jéem a alhamdulilah tëj alhamdulilah maa ngi sant yàlla julli ci yonent bi wax alhamdulilah wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim sant yàlla mi ñu may jotaay bi ñu wax ci ay wax jéem ko liggéeyal suñ borom lépp loo xam ne juum nañ ci yàlla ñu ko yàlla jéggal lépp loo xam ne noonu la yàlla na ko diisale suñ balaasu xasanaatina fi dunya wal axira tànk yi ñëwee yàlla nekk jéggal ci ñun ak yëkkati ay daraja yàlla nekk tànku ngërmande waaw maa ngi gërëm sama waa kër yi nga xam ne ñu ngi may topp jamono bu nekk di déglu di kontaan ci sama doom yi sori ak ñi jege ñëpp waaye ñu ngi bitim réew dañ may topp ak ñi nga xam ne ñu ngi fi maa ngi sant nam sama waa kër su ma ko waxee mooy sama ñaari soxna yi ma nekkal waaw Lalla ak Fatou Lalla moom daf may gunge toujours su may ñëw Fatou mu ngi ci tukki ñëwagul wante ñoom ñëpp dañ baax ay xale jigéen yu baax lañ fonk ma lool li ñuy topp lislaam waaw maa ngi sant yàlla nag am na lu ñu xam ci lislaam jëlee ko ci man waaw rajab bi ñu génn ñu ma leen jàngalee koor ñoom woor nañ ci ay fan waaw Fatou bi mu déggee moo koor rek daf na ay fan damay woor Lalla mii woor na ci ay fan sama waa kër yëpp woor kon loolu maa ngi kontaan man li may jàngale ñoom ñu ngi koy jëfee macha allah waaw léegi tam ñu am luñ nemmeeku toppatoo ko ci lislaam loolu yëpp dafay dimbale nit ki nga xam ne yàlla jox na ko njaboot mu ànd ak ñoom ci ñu xam ñaari tomb ci lislaam xam ci tuuti loolu tam maa ngi koy bokk jullit yëpp nit daal maa ngi dénk nit day jàngal doomam lislaam nit day jàngal doomam lislaam nit day jàngal sëtam lislaam nit day jàngal njabootam lislaam nit day wax jabaram ne ko lii lislaam la boole ko ci sa programme wante togg añ rek nekku fi ak bokk seen nekk kese lislaam ci la bokk waaw man maa ngi koy dénk sama bokk di ko dénk ñëpp waaw nga mokkal ñaari saar ñetti xadis ak xew-xew diine itam boo fa demee nga jëlee fa dara su nekkee doo fa jëlee dara jarul sonn jarul sonn waaw lépp loo xam ne oustaz juum nañ ci yàlla nañ ko yàlla yëggal maa ngi sant ñëpp ñu doon topp ba ci dëkkandoor yi am naa dëkkandoor yoo xam ne léegi bu ñëwee dëkk ci jàkk li ma déma maa ngi lay topp ci télé bi ñoom ñëpp maa ngi ci kontaan l'islam moo mel noonu du man du yow l'islam la l'islam moo mën a takkee ay nit takkee bu dëgër waaw moo tax nga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñii jóge Éthiopie ñëw ñii jóge Rome ñëw ñii jóge feneen l'islam a tax l'islam mën takkee ñii ay arab lañ nii ay ajam lañ yàlla boole ñoom ñëpp ci benn buum nga xam ne mooy buum bu mag bi waaw bi alxuraan waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallam macha allah imam yal na sa borom subhanahu wa taala doole guddal fan wi yokk wér gi dëgëral taxawaay bi macha allah imam dañuy sant daal sunu borom subhanahu wa taala mi nu boole ba xamee gi am ñu ngi koy sant bu baax ñàkk laa xam wala ñàkk laa gis loolu xale yi wax wóorul xale yi laay dégg léegi la ñuy wax loolu naa diw ñàkk laa xam wóorul waaye même yow it
ñàkk a gisee ak yow wala ñàkk a jëflante ak yow wóorul ndeysaan imaam yal na la yàlla taxaw amiin yaa rabbi yal na la yàlla taxaw amiin amiin yal na la yàlla taxaw amiin zahiran wa baatinan amiin amiin barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amiin amiin wax ji yëpp am solo dëgg la mais rawatina fi nga tëjee jërëjëf nga ne nag ku nekk taxawoo sa njaboot waaw parce que njaboot ndénkaani la dëgg la moo xam soxna moo xam doom moo xam ku mu doon lu am solo la dëgg la fi ne ñi imaam yi ci jàkka yeeg ustaas yeeg waarekat yeeg gàmmkat yëpp dañ ko war a commencé ci seen biir kër waaw ndax même yow mi taxaw di wax ay nit a ngi lay diglu ñoo ngi lay xool ñoo ngi xool ci sa njaboot est-ce que li ngay wax ñoo ngi koy kii mais seede bi nga def nii kat sa njaboot ñoo ngi ci macha allah waaw kon bépp jàngalekat rek ndax yonent bi kat nga bi muy jàngale moo cay jiitu loolu daan digal nit ñi moom dina ko def loo njabootam njabootu deretam ndax moom ñëpp njabootam la sax waaye njabootu deret dëgg la waaw kon message yëpp jàll waaye bi nga mujjee wax moom képp kuy responsable rek war nga cee taxaw bu baax waaw muy ku ci yor njaboot yàlla dénk la ko nga fexe boo xëyee saytu ko baa julli nga bala muy dem école su wàccee baa julli nga waaw taril ma sóoratu nangam jàppal mën ngaa jàpp ise yooyu dafa baax ci kii waaw masha Allah imam yal na yàlla taxaw yal na yàlla taxaw ñoo ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziyaarawaat ni ko imam waxee rek lu ci jub rek ci sunu borom la lu ci dul noonu léeg-léeg mata di doomu aadama la di sant borom kër gi nag muy Seydi Wuri Ba di ko ñaanal ndeysaan ci moom it ku woyof la ku dal la imam waaw ku disponible la ci dafa simple waaw Seydi Wuri yal na la yàlla taxaw say daal laal la ñoo ngi lay nuyu yow it ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal yow it wax dëgg yàlla yal na yàlla may njaboot gu barkeel barke Seydina Muhammad tànk yi la yàlla dénk yal na nu barkeel dund ba ngay fekk seen jëriñ di dem ba wakaam rek di nuyu sëñ Assane Jaxate Assane naa ko tudde Assane Teranga di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di nuyu mboolem julliti yéen a jàkkaarloo loolu ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah